alhamdulillahi allazi xalaqa al insan wa allamahu al bayan walhamdulillahi allazi qaal fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun wasalaatu wasalaamu ala sultaani alaalamin sayyidi al anbiyaai wal mursalin sallallahu ala muhammadin insha allah udna thaniyatan wala awdu ahmadu kon insha allah dañuy sof rek ci laaj yi nga xam ne moom la ustaas doon laaj ñu continuer suñu laaj insha allah kon su ko defee laaju fukkeel bi ak juróom-ñett mooy Seydou Fatis naka la ñuy dabtoo classe yi nga xam ne ay binti garaat la naka lañ koy dabtoo dëgg-dëgg bu mën ko mën a saytu pour mën a jàng mu jaar yoon insha allah. Barakallahu fiikum Ustaz, laaj nga laaj bu am solo. multigrade am na ci système bi rawatina ci zone rurale yi mooy dëkk yi nga xamante ni dëkk yu ndaw lañ comme éducation dafa nekk loo xam ne dafa war réew mu gàddul ko li nga xam ne mooy askanam comme ni ko constitution bi waxee zone yooyu mu doon ay zone yoo xam ne xale yi dañ fay xaw a néew ndax dëkkuwaay bi nit ña bëriwuñu yenn taay tamit ay jàngalekat di fa néew ba tax na ñuy jël maanaam classe bi def ko li ñuy wax multigrade mooy CMG mooy classe boo xamante ni niveau yi dañuy bëri te wuute mu am ay combinaison yoo xam ne ñoo am soo ko nattee borom xam-xam yi ci bind ñu ngi ko def ci fukki combinaison ak juróom 15 combinaison première catégorie bi mooy combinaison boo xamante ni ñoo bokk étape maanaam daal kon dañoo jege ci misaal nga jël CI ak CP boole leen ci benn classe jël CM1 ak CM2 boole ko ci benn classe jël C1 ak C2 boole ko ci benn classe kon ñoom dañoo jege bu boobaa tamit am na méthode boo xam ne méthode d'enseignement boo war a maanaam sukkandiku pour jàngale ñooñu de xale mën na nekk tamit mooy ne dañoo xaw a fasantikoo tuuti rek seeni niveau comme lu mel ni nga jëloon CP ak C1 nga jël tamit li nga xamante ni mooy C2 ak CM1 maanaam xaw nañoo jege waaye bokkuñu étape am na nag combinaison boo xam ne mooy ne dañoo sori combinaison boobu sax moo gën a bëri mooy ne da ngay jël CI mën nga ko booleeg maanaam CP mën nga ko booleeg C1 mën nga ko booleeg C2 mën nga ko booleeg CM1 mën nga ko booleeg CM2 maanaam CI ngay jël boole kook yeneen yëpp wala nga jël nga jël CP boole kook maanaam su boobaa maanaam bu ci nekk ci combinaison yooyu ngay def maanaam boole ñaari classe yoo xamante ni bokkuñu jël benn salle de classe boole fa ay niveau yoo xam ne bokkuñu niveau boole fa ay mustawayaat yoo xam ne bokkuñu niveau su boobaa méthode bi nga xamante ni moom lañ la sant nga jàngale ko pour mën a gérer classe bi soo ko jëlee mën nga si génn léegi nag si méthode yooyu noonu ñetti méthode la bu njëkk bi moom mooy intégration totale dañuy fekk mustawa bi ñoo bokk taw maanaam taxdiril awwal ak taxdiril saani daanaka boo xoolee ci dosage continu bi rek lay am changement kon dañoo jege ñoom ñaar
ñooñu soo leen yoree wala nga yore C1 ak C2 wala nga yore CM1 ak CM2 yow méthode bi nga xam ne moom ngay utiliser mu gën a méngoog maanaam mustawayaat yooyu noonu mooy combinaison moom mooy intégration totale. ci biir intégration totale bi mooy ne yow da ngay déparé ci yenn matières yi sunu matières yi ngay jàngale mën nga déparé même départ mais booy di dem yaa ñoom ngeen di ànd nga dosé bi nga xam ne moom moo ëpp mustawa nga dosé seen muxtawayaat su boobaa loolu la ñuy tuddee maanaam intégration totale. beneen méthode bi nga xam ne moom la ñuy tuddee décrochage dina am ci ñoo xam ne ñoo dend waaye da ngay ànd ak ñoom di dem ba si yàgg nga décroché maanaam nga jóge fa ci niveau boobu noonu dem ci beneen niveau bi maanaam jóge ci CI bi mooy taxdiiril awwal dem ci taxdiiru saani parce que yow da ngay décroché jóge ci maanaam mustawa bi dem ci beneen mustawa. kon ñoom ñaar xaw nañoo ànd mooy intégration totale ak décrochage. léegi beneen bi nga xam ne mooy troisième kii bi nga xam ne mooy ne seeni kii dafa wuute seen mustawayaat dafa wuute boobu li ngay utiliser mooy alternance. te alternance mën na nekk tey yow da nga nekk niveau bi mooy taxdiiril awwal léegi ibtidaa'il awwal ñu ngi ci biir classe bi. wala taxdiiril awwal nga yore waaye mutawassitil awwal mu ngi ci biir classe maanaam ñaari niveau yooyu nga yore kon yow booy préparé dafa am ay jumtukaay yoo xam ne moom ngay yore ndax jumtukaay yooyu moo lay may nga mun a maanaam def alternance maanaam jóge fii dem fee jóge fii ñëw fii bu boobaa maanaam jàngalekat bi fiche bi ñu koy defal fiche boobu noonu dafay wone maanaam placement jàngalekat bi ci classe bi ak niveau bi mu yor léegi nag boo moo jàngale ci système boobu jël méthode boobu noonu ci alternance te fekk yow préparé yow li ñuy wax fiche maanaam fiche d'activité nga préparé yow fiche d'activité il faut nga préparer fiche d'activité fiche boo xamante ni tey jii xale bi ci boppam maanaam si lay jàngalee boppam ak beneen fiche boo xam ne moom la ñuy wax fiche d'autocorrection maanaam xale bi ci boppam tey jii soo ko joxee nachat bi muy def tamrin bi nachat boobu noonu muy def da nga koy joxale beneen fiche boo xam ne correction bi si la nekk léegi nag moom daf ciy liggéey su liggéeyee fiche bii nga xam ne mooy fiche d'activité bi dafay correspondre ak fiche bi nga xamante ni moom mooy fiche autocorrection bi ci même numéro maanaam bii bu nekkee numéro 1 bële dafay nekk numéro 1 léegi nag yow soo leen joxee taalima maanaam jox nga leen consigne expliquer leen ko après nga jox leen li nga xam ne mooy fiche bi fiche bële dañ koy dëpp mooy bi nga xamante ni ñoom su defee tamrin bi ba pare après dañuy ubbi ñu xool ñoom ba xam ndax li ñu def baax na wala baaxul ñu corriger seen bopp léegi nag ci biir activité boobu yow fekk yaa ngi maanaam beneen niveau bi nga xam ne niveau boobu noonu yow c'est concentré wu ñoom acquisition la ñuy am maanaam da nga leen di jox leçon bu bees bi nga leen di jox yow fekk jox nga ñeen seen consigne nga nekkal ñi ab diir mais da ngay dem fële tamit di vérifier moom lañ tuddee alternance maanaam da ngay juraat day maanaam ñaari mais li ci am ba am ci mooy ne maanaam mënoo ko def te fekk yow préparé wu lu jiitu ñee seen fiche yi nga xam ne mooy seen fiche d'activité préparé tamit fiche d'autocorrection boole tamit fiche du jour bi nga xamante ni moom nga préparé pour classe bi nga xamante ni fa nga war a jàngale kon alternance bi dañ koy jëfandikoo su fekkee ni niveau yi dañoo xaw a sori léegi nag bu boobaa tamit classe bi dafa am emplacement boo xamante ni élèves yi mën nañu war a toogee parce que dañuy toog par groupe léegi su fekkee ne ñaari niveau ñoo fi nekk benn bi day toog ci côté ndeyjoor beneen bi dafay toog ci côté càmmoñ tableau bi nekk seen kanam bu fekkee benn tableau lañ am léegi nag bu boobaa bureau enseignant bi dafay nekkee ne la ci côté ndeyjoor bi su fekkee ne ñoom dañuy am coin bi nga xam ne mooy coin lecture dafay nekk ci seen ginnaaw bu dee dañuy am coin mathématique dafay nekk seen ginnaaw léegi gestion de classe bi emplacement bi maanaam nii lay tëddee
terewul tamit am na yeneen yoo xam ne daf cee war a ànd ngir nga mën a def mbir mi mu jaar yoon parce que ci biir maanaam classe multigrade li gën a jafe nga xam ne moom nga defar ko dana métti parfois mooy defar emploi du temps bu mu ci ay boo xam ne dafay correspondre ak ñoom li nga xam ne mooy seen besoin ak li nga xamante ni loolu nga leen war a jox leneen li nga xamante ni peut-être foofu noonu tamit mën na am tuuti jafe-jafe moom mooy planification bi planification parce que ñaari cours la yoo xamante ni ñaari niveau la yoo xamante ni niveau yoo xam ne bokkul beneen bi tamit mooy ne jàngalekat bi dina am li nga xamante ni cahier du jour nga xam ne mooy remplacer journal de classe foofu noonu tamit dañ fa dugal maanaam continue yi nga war a jàngale dugal fa démarche yi si tënku ko dugal fa tam même déplacement maanaam jàngalekat bi ci biir classe bi léegi ci wàllu arab bi maanaam man de benn yoon laa dégg ñoo xam ne formé nañ leen ci maanaam gestion de classe multigrade et parce que fii ci dëkk yu mag yi bëriwu fi man xaw ma Kaolack fii ban maanaam école mooy def multigrade xaw ma ko mais nag ci àll bi dafa bëri ba tax na fu mel ni Koungheul def nañ ko formation Diourbel tamit def nañ formation ok maanaam nga gis ne kon bëri na ay zone yu ko am mais jàngalekat bi bénéfice wu ci naka la ñuy gérer li nga xamante ni mooy multigrade bu dee France bi des fois dinañ am moom ay formation yoo xam ne dinañ ko am mais bu dee arabe bi man xamaguma ci lu dul Koungheul te bu kii moo ko initié woon mooy IEF ba après ñu dugalaale inspecteur Diouf moo fa ne woon autant moom mu defaloon jàngalekat yi formation si nan la ñuy gérer li nga xamante ni moom mooy classe multigrade daal moom classe la boo xam ne dafay am lu ko waral loolu moo tax ñu koy sos donte am na ay salbiyaat yoo xam ne peut-être mën nañ ko ci gis fekk ko si waaye nag am na ay ijaabiyaat te nekk ne Sénégal kese ñoo ko am Afrique bëri nañu ko am ba ci pays yi développé sax par rapport ak li ñuy yër mooy ne même France ci boppam sax am na classe multigrade donc classe multigrade dafa ñëw taxaw thème pour xale bu bugg a jàng nga jàng xale bu bugg a jàng nga jàng waaye nag day fekk nag jàngalekat bii jàngale maanaam tàggat ko ci naka lay gérer li nga xamante ni moom mooy classe multigrade maanaam daal yow saa soo nekkee ci biir classe bi xale yi yeneen yi moom dañ leen di occuper ci ay activités il faut ñu nekk ci ay activités mais ne dañ leen di bàyyi ñoom ñu dem mais dañ leen di jox ay activités ñu ciy nekk léegi nag su fekkee ne def nga ak ñii beneen yoon soo ñëwee après maanaam beneen xissa bi maanaam ñee ngay defal maanaam leçon léegi ñii tamit nekk ci activité bi rek ci alternance lañ nekk kon daal loolu la ñuy wax ci classe multigrade su fekkee ne am na yeneen laaj tamit ñu ngi si ñëwaat incha allah. ok macha allah Seydil Mufatis moom tontu li moom leer na nañ faram-fàcce nga ko itam macha allah dañ leen dem tontu li moom mat naa yaatal pour ñu gën a mën a jëriñu incha allah kon laaj yi si topp rek mooy kii nee na ndax gisuñu ne temps bi nga xam ne moom lañ jox madaaris classique yi ne temps boobu noonu daa gis ne daa ndaw lool par rapport ak maanaam élèves yi mais loolu nag day waral day def tasir day def ay jeexital lu bari ci mustawa gone gi waaw day def ay tasiraat yu bari day tax gone gi mustawa bi mu war a am dëgg-dëgg du ko am ndax 30 minutes nga bu see jàngale leçon bu ko cee bind loolu xëy na dina xaw a xoromu muy laaj dan ngay joxe si ay xulul yu demee ci wàllu googu mu mun a àndaale ak question bi itam mooy classique yi itam dañuy gis ne amuñu ay téere ndax jaaduwut ñu wutal leen ay téere comme ni ko EFA amee ay téere yoo xam ne dañ si mën a sukkandiku pour njàng mi gën a jaar yoon ok bismillah jërëjëf ci laaj yu am solo yooyu noonu léegi ñu mujjee njëkkee ci laaj bi nga xam ne moom nga mujjee léegi moom mooy problème mu téere yi ci classique yi loolu moom lu jaadu la parce que élève ci biir système maanaam dafa war a am li ñuy wax alkitab al madrasi daf ko war a am parce que loolu dafa jaadu lool ba tax na projet yi ñëw yi sax yu ci bëri bu ñëwee dañuy defar manuel scolaire dafa bokk ci lii defar njàng mi ba tax na ñàkkam ci biir njàng dafay indi yu bëri yu mu sooxe tax na tamit ku nekk rek lu ne mën nga ko jàngale waaw parce que mën nañu am mawdu mais mawdu bi mën nañ ci am plusieurs muxtawayaat
waaw kii mën na indi muxtawa boo xam ne munaasib mais kee indi muxtawa boo xam ne xeer munaasib parce que munaasaba bi nekkul ne rek na nekk sax lugawiyan mais mun na nekk sax lugawiyan mais du refléter suñu identité suñu culture te njàng dafa ànd ak yóbbaale li nga xam ne moom mooy culture su ko defee loolu moom dañuy plaidoyer encore une fois ci autorités yi nekkat depuis 1960 bi ñu créé maanaam bi ñu amee indépendance ba léegi njàngum arab dugg ci école yi ba léegi école classique bi amagul livre kon soxla na ko kon ñu ngi tàllal loxo état bi pour mu jàppale ñu ci wàllu woowu noonu su dee ci beneen laaj bi mooy laaj bu njëkk bi ci temps bi nga xam ne moom lañ jox njàng mi ci wàllu école classique yaakaar naa problème bi sax du si 30 minutes yi parce que 30 minutes doy na pour nit ki mun a jàngale bu mucc ayib ndax heure yi am na nu muy bëree xale bi dootu fa nekkati parce que dafa am degré de capacité de kii terkise boo xam ne tey jii su fekkee ne gudd na xale bi mun na am jafe-jafe maanaam autrement mu ngi nekk ci li ñu alloué par classe waaw lu ñu alloué temps bi ñu alloué par classe mais man damay jàpp ne yokk du am waaye wàññi mën na am mooy am lu tax ma ne wàññi mën na am mooy am parce que su fekkee ne dañoo jëm ci dugal suñu làkk ci biir école yi généraliser ko mooy kàllaama réew mi intégré anglais ci biir mu door option boo xam ne dafa ñëw xool yi nga xam ne wax dëgg yàlla yooyu mënta ñàkk te mën naa boole mën a jox xale bi ndëgërlaay bi ñu soxla compétence yi ñu soxla ci li ñuy viser si moom ñu concentré wu ci loolu bu boobaa danañ gis ne même njàng bi lu mu tuuti maanaam dina am effet kon loolu daal la ñuy tontu ci laaj boobu di jéggalu bu baax. ok macha allah kon day mel ne leer na nañ jërëjëf kon su ko defee ñaari laaj yi day mel ne mën nañu ànd mooy laaj bi dane lan moo waral ñi nga xam ne ñoom la ñuy takwin ca marakis yi léeg-léeg seen takwin bi day wuute lool ak li ñu fekk ci terrain bi da ngay dem ci marakis takwin yi ñu formé la nga dig ci terrain bi fekk fi leneen loo xam ne day wuuteeg la nga jàngoon ca CRFP ba loolu itam day mel ne day xaw a xor moom beneen bi itam mooy lan moo waral itam yenn muzakkira yi di wuute muzakkiraat yi nga xam ne moom la ñuy am ci classique yi ak EFA yi day wuute ci atwaar yi tawru awal tawru saani tawru saalis day mel ni soo xoolee dañuy xaw niroo ay kii day war na wuute daal day mel ni ndax tawru bu nekk daa war a wuute sa morom day mel ni loolu itam ab question la boo xam ne xëy na jaaxal nañu itam incha allah ok jërëjëf bu dee ci wàllu maanaam CRFP yi ak tamit maanaam terrain bi réalité terrain bi des fois dañuy dégg ay jàngalekat yi wax loolu ne maanaam ak wuute am na ci yenn taay mën nga ko comprendre ci benn angle mais tamit doo jàpp sax peut-être ne wuute la boo xamante ni bu fës la wala bu mun a indi ngaañ ba tax na foofu noonu ñun de li ñu gëm mooy ne maanaam ñu nekk CRFPE dañoo dépendre ci DFC mooy direction bi nga xamante ni moo yore lépp luy formation ci ministère bi ay kàngam lañ woo foofu noonu ñoom ñoo élaborer module yi nga xam ne mooy module de formation yi man li ma gëm mooy ne lu ma def man kenn sama fukki inspecteur di ay kàngam def ko man jàpp naa ne loolu moo gën a mucc ayib ba tax na man li ma gëm mooy ne module yi nga xam ne moo nekk ci maanaam formation CRFPE ñu fexe ba lépp lu ñuy ajowoo ci terrain bi su fekkee am na ay module yoo xamante ni maanaam intégré guñ ko foofu noonu au niveau de CRFPE ñu dugal ko fa léegi nag ñu gaaw ñu sant ñun ñu nekk ci terrain bi ñuy dellu ci référence bi nekk ci formation maanaam CRFPE yi ñun ñu fexe ba loolu noonu ñu sant ko waa terrain bi loolu ñu koy appliquer nga xam ne boobaa muzakkiraat yi Sénégal yëpp day nekk benn ndax centre de formation yi ci Sénégal yëpp di former maanaam enseignants yi même module la ñuy jël ndax DFC moo leen ko jox léegi nag loolu suñ ko wàccee ci terrain bi nga xam ne tey jii bu boobaa ki jóge fële même bu ci nekkee ci biir du ci gis maanaam benn wuute parce que dafay dem ci école d'application ci biir formation bi
mais day gis yenn taay peut-être loo xam ne mën na wuuteeg moom li muy kii mën na ko jaaxal muy ku bees sakkantu ba koo xamante ni maanaam tey jii yaa ngi ciy yàgg su ko defee loolu su amee mooy tansir boobu noonu harmonisation boobu noonu am léegi nag day permettre lépp lu ñuy dérouler mu nekk benn parce que ñun amuñu lu ñu mën a boole loo xam ne daf ñu tënk comme ni mu tënkee France bi dañoo am curriculum bu leer nañ am guide boo xam ne bu officiel la nga nekk Matam nga nekk Kédougou nga nekk Kaolack Saraya fu nekk même guide la comme loolu amul nag ñun peut-être référence bi ñu mun a boole mooy ñu dellu ci module de formation yi nekk CFPE loolu su amee rek dañuy gis ne maanaam dañuy xàllu li nga xam ne moom mooy muskil bi loolu daal laa am lu may wax foofu noonu. ok day mel ne beneen laaj bi si toppoon rek mooy lan moo waral maanaam FA yi ak classique yi soo xoolee tawru awal tawru saani yi waaw comme laaj boobu noonu. dëgg la waaw dëgg la man dama jàpp ne presque tawru daanaka ak moromam benn la waaw dosage bi rek dafa nekk ci peut-être que moom moo gën a kawe tuuti rek moo tax boo xoolee dañuy wax ne kenn du redoubler ci diggante maanaam tawru comme nga jóge taxadiru awal di redoubler déedéet soo jógee taxadiru awal da ngay jàll automatiquement taxadiru saani léegi soo jëlee mutawassitul awal da ngay jàll mutawassitu saani parce que foofu noonu maanaam dañuy jàpp ne presque benn la ba tax na muzakkira tawrul awal ci xiraa ni ngay gisee ni nga koy dérouler wute naag boo passé tawru boobu noonu parce que fële mënagul a liir ñu jox ko lu tolloog moom lu koy jàngal liir mën na liir fële mu commencé exploiter ay textes léegi nag il fallait que mu am li ñuy wute par rapport ak tuuti ci maanaam ci démarche bi mais bëri na lu leen di boole parce que ñoo bokk méthodologie bi benn la mooy tariqa bi benn la taxlil ya tarkibiya la mais dañuy xam ne boo nekkee di taxlil di tarkib yaa ngi tenir compte ci muxtawayaat yi ngay jàngale fële da ngay dem ba àgg ci aswaat mais fee doo àgg ci aswaat kalima ngay yem parce que dañuy tenir compte ci maanaam mustawa bi nga nekk mooy tawru saani tawru saalis su ko defee nag ne démarche bi moom benn lay doon démarche bi moom benn lay doon moo xam ne nekk ci tawru saalis wala sax dangaa dem nekk ci qiraa lu dul ne qiraa bi dañoo jël muzakkira bi nekk ci dalil yi muzakkiraat yi nekk si dalil bi day gis ne yooyu noonu day am uutee li muy wuutee nag mooy da ngay gis ne maanaam ni ñu tabaxee dalil bi par rapport ak muqaaraba nafsiya bi ñu bëgg a jàngale ñu tabanni ko nga gis ne foofu la ñu tënk maanaam tariqa bi su boobaa yow da ngay tënku ci loolu kon mooy bu dul loolu rek man li ma jàpp mooy ne continue yi daal lañuy changer par rapport ak maanaam tawru bi ñu xool ni kii bi bindoo maanaam ni madde bi bindoo ak mustawa bi nga koy jàngale ndax boo jëlee xawaayit ci misaal nga jël tariqa bi ci boppam mooy tariqal istiqraaiya moo xam da nga koy jàngale ci tawru saani wala da nga koy jàngale ci tawru saalis même méthode la du changer te donte nag ñoom ñaar bokkuñu ay mustawayaat waaye nag méthode bi ñu jël moom dañ koy jël même chose la loolu moo valable ci même français bi soo demee ci français bi suñ jëlee seen démarche bi noonu lañ ko tëggee kon gis naa ne foofu noonu même bu fekkee ne dañoo jàppoon ne war na mun a changer ni ñu ko tëree yaakaar naa ne noonu baax na mën ne sa ko dérouler ci noonu. ok jërëjëf macha allah kon léegi bu fekkee maanaam mustawayaat yi si diggante classique yi ak FA yi foofu la laaj bi jëmoon dëgg-dëgg sax comme diggante FA yi ak maanaam classique yi soo xoolee seen mustawayaat bokkut muqarrar bi itam dëgg-dëgg bokkut ndax muqarrar FA defe naa moo gën a diis tuuti foofu noonu lan moo tax maam xatawaat yi maam du wute dëgg-dëgg waaw presque mooy li ma waxoon rek maanaam tey soo jëlee dañuy jël rek benn madd pour ñu taxaw ci mu mun a leer nga jël xat nga nekk fii taadiril awal ci FA ak nga nekk taadiru saani même xutuwaat ak maraxil parce que fële da ngay doser rek fii nga sóoraale maanaam mustawa bi waaw léegi nga jël li nga xamante ni moom mooy alqawaid wala nga jël al imla
ci misaal rek ñu ngi ci imla ñu jël imla nga jël imla manzour wala nga jël imla manqul wala nga jël tamit imla istima wala ixtibaar yi léegi ngay jël lu mel ni imla al manqul ci misaal parce que boobu moo gën a suufee nga jàngale ko ci EFA ak nga jàngale ko ci classique benn la te loolu moo ñuy boole ñu am benn école boo xam ne daanaka enseignants yi vice versa la ñuy doon maanaam tey jii Oustaz Moustapha ku ko dugal classique mu jàngale soo ko yóbbee EFA mu war a jàngale mais am na lu muy wuutee ñeete nekk fee rek di dérouler ñoom ni ñuy dérouler wuuteeg lool ñii li ñuy dérouler duñ mën a bokk cellule duñ tamit mën a jël maanaam mouvement enseignant yi des fois EFA bi soxla am ku nekk ci classique ku am mustawa ñu war ko mën a ñëw indi ko mu mën a def liggéey bi comme kenn ni mu ko doon defee kon nga gis ne maanaam niroo ci méthodologie niroo ci démarche lu jaadu la mais nag après dañuy tenir compte rek ci contenu yi tenir compte noonu ci madda bi nga xam ne moom la ñuy jàngale. macha allah ok day mel ne leer na ñu koy macha allah kon su ko defee laajum ñaar fukkeel bi ak ñett mu ne ndax jaaduwut jamono ji ñu toll maanaam CAP bi ñuy wut si terrain bi ndax jaaduwut ñu koy amee ca marakis ya ndax dañuy gis ne kat dañuy formé ba noppi ca marakis ya ba noppi toppaat ñu si terrain bi mel ni ku ñuy xaw a dàq ak yooyu noonu ndax jaaduwut maam ñu def ko benn formation bu xam ne day motale lépp donte day yàgg sax waaye mu motale nga xam ne moom soo génnee si CRFP ba daanaka da ngay mën a maanaam sant daal ok loolu de man dama ci ànd à 100% ànd ci 100% parce que bu boobaa tey liggéey terrain bi CAP xam nga syndicaliste yi ñoo encadré woo jàngalekat duñ ci wax dara mais seeti woo jàngalekat maanaam jàngalekat yi nekk ay candidats yi toog fi lu yàgg seeti woo leen dégg nga dégg leen ñu commencé grève di ñaxtu ne lu tax seeti wu ñu jàngalekat yi su boobaa yow daf lay woyofal loolu da koy oyofal IEF dootul amati benn pression IEF li muy kii rek mooy fexe ba ay inspecteur am nan lay encadrer jàngalekatam pour IEF tamit mun a am maanaam ay résultats parce que ñoom dañ leen di juger di leen àtte ci résultats yi ñuy am ba tax na loolu noonu dana dimbale IEF yi ñu gën a mun a maanaam téye li nga xamante ni moom mooy résultats yu kawe yi ñu yor wala yi ñuy ut léegi nag loolu lu fi amoon la ndax bu njëkk ba centre de formation yi buñ la CFP buñ la formé ba pare maanaam ci biir année bi lañ lay seeti maanaam nga def sa pratique mais loolu mooy am ci moyen ak secondaire oustaz mi xam na ko oustaz secondaire la maanaam tey jii ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci FASTEF ñu leen di former mais ñoom après dafa am ay école d'application ay CM d'application ay lycée d'application yoo xam ne ñoom foofu la ñuy def seen pratique après kii bi ñëw commission bi ñëw seet leen foofu noonu ñu génneeg seen diplôme pour demee jàngale ji wéy ci leneen kon loolu dafa war a ñëwaat ci CRFP yi naka lay ñëwee nag su boobaa nag dañuy wax ni il fallait que ñu caler année scolaire bi mu nekk année scolaire normale mooy concours bi dañuy fexe ba concours bi lépp ñu def mu nekk si vacances yi maanaam dañuy def dépôt yi maanaam def présélection bi def concours bi def entretien bi ba pare proclamer résultat yi te octobre du jot entrée scolaire du jot su ko defee nag maanaam dès le maanaam école ubbi rek CRFP yi ubbi commencé dérouler 9 mois yi école yi di am CRFP yi am ko ñoom dañuy am formation complète mun a am chance dem ci école d'application yi def fa seen application ba mu mat ba pare def fa seen examen génn te école du tëj kon su ko defee loolu suñ ko defee yaakaar naa ne su boobaa même état bi effort yi muy def dana wàññeeku ndax bu boobaa tey carburant yi nga xam ne moom la IEF di jël maanaam di dem di seeti candidats yi di leen mobiliser su boobaa loolu yëpp dina ko état dina ko yaxanal si gafakaam ay millions lay coûter état par kii su ko defee nag loolu da ngay gis ne mën na nekk loo xamante ni benn mbir la moo xam ne dañuy indi koom ba pare dina indi tamit li nga xam ne moom mooy qualité ci liggéey bi tamit dina tax tamit jàngalekat bi moom su demee day xam ne moom li ko war rek mooy sóobu ci liggéey bi dootul nekk ci toog pression di ko sonal muy xaar commission di ko xaar loolu dootu ko kii day dem rek commencer dérouler kon daal loolu lañ doon wax foofu si laaj boobu. macha allah laaj bi moom am na solo lool te itam day mel ne mat naa yaatal itam ba kilifa yi dégg ko
ok macha allah soo defee laaj bi si topp rek mu ne ndax jàngalekat yi nga xam ne dañ leen di temps yin comme ki nga xam ne day dëkk Bambey ñu yóbbu ko Madina Yoro Fula ki dëkk Madina Yoro Fula ñu yóbbu ko Bambey ndax jaadiwut jamono ji tembe ñu fexe ku nekk fa nga dëkk ñu temps yin la fa ndax dañu seetlu ne kat kii nga xam ne day dëkk Madina Yoro Fula ñu ko Bambey yitteem yëpp mooy delluwaat ki nekk Gosaas bii maam yitteem yëpp mooy delluwaat Touba bu dugg si jumaa ji sax kon kooku noonu day mel ni maam li gën mooy ku nekk ñu tax yéen la fa nga dëkk ndax loolu jaaduwul ku nekk ñu tax yéen fa nga dëkk ndax day mel ni wiiri boobu noonu day xaw a métti ku nekk ñu tax yéen la fi nga dëkk ndax jaaduwul état maam jël si ay matuwaay loolu moo nekkoon laaj bi. waaw foofu damay jàpp ne Sénégal ñun ñëpp ko bokk te Sénégal maanaam ku ci nekk rek en tant que fonctionnaire yow bi nga xësee ba engagé wu da nga signé état bi li nga xamante ni moom mooy contrat nga jël engagement que ne yow fu ñu la yóbbu ci Sénégal pare nga pour service sa réew kon service sa réew du yem fi nga dëkk mais service sa réew dafay dem ci fépp fu la sa réew soxlaa nga taxaw fa kon ba tax na sax engagement boobu noonu ñi nga xam ne ñooy def concours CREM bi dañ leen koy jëlloo mooy nga préparé de fépp fu ñu la yóbbu rek pare nga pour maanaam service sa réew kon su ko defee loolu du problème maanaam tey jii da ngay dem nga dem mais problème bi sax fii nga xam ne fa lañ koy kiiyee sax du foofu mooy ci beneen angle la mooy ne ñi nga xam ne ñi nga xam ne fi ñu dëkkee bëriwul ay jàngalekat maanaam bëriwul ay jàngalekat lu tax bëriwul ay jàngalekat parce que dëkk yooyu nekkul ay dëkku jàngukaay ci wàllu arab bi léegi ñooy gën a sonn sax par rapport ak ñi nga xam ne ñu mel ni yéen lañ nga xam ne comme Touba fu mel ni Thiès Dakar ak yu demee noonu nga xam ne foofu noonu ay école arabe yu magang fa même tout tard ñooñu danañ ñëw ñibbisi su ñibbisee bu boobaa gàpp yooyu noonu dañ koy mën a feesal mais ku jël zone bu mel ni maanaam Malem Hodar ay Koungheul ak yu demee noonu zone yooyu lu tax départ bi di bëri mooy majeure partie ba fay nekk dëkkuñu fa te moo tax heure bu mouvement national amee départ yi am maanaam IEF dafay am jafe-jafe pour classe yi kan moo fay dugg mais yéen Touba du ngeen ko am yéen problème bi ngeen di am mooy kan moo mën a dugg Diourbel parce que dafa bëri ñoo xam ne fa lañ dëkk ñibbisi nañ léegi poste yi fees na léegi nag su ko defee foofu li ñuy wax rek mooy ne na maanaam gox bu nekk góorgóorlu samp ay école yoo xam ne xale yi dinañ jàng suñu jàngee ëllëg même bu ñuy ñibbee ñoom dinañ mën a continuer maanaam doxal mission bi. ok macha allah kon day mel ne leer nañ kon daal liggéeyal suñu réew moo ñu tax a jóg kon daal nañ toog kon laaj bi si topp mu ne lan moo tax dañoo seetlu ne yéen mu fàttali si duñ faral di ziar ji yéen xale yooyu maanaam yéen mu fàttali si duñ doxantu si xale yooyu daal day gis ne yéen xale yooyu day am yéen jafe-jafe yoo xamante ne dañ ko fay jànkonteel ci wàllu yéen wute yu ñuy wute ci naka la ñuy jàngale yéen mawaat yeeg yooyu noonu ndax day gis même mu fàttali si dañ si gis ak wuute am ci ni ñuy jàngalee comme exemple lu demee ni qawaid wala naxw dañuy gis ne day am wuute ci benn mu fàttali ñi naan tariqa tawzifiya ñi naan istiqraiya maanaam karang-karang yu bari yooyu lan moo tax maam mu fàttali du doxantu ci xalaaya yi di leen ko saafaral. ok waaw jërëjëf loolu dafa bokk suñ cahier de charge maanaam superviser ji si trimestre bu nekk nga superviser 3 cellules pédagogiques d'animation pédagogique dafa bokk ci suñ mission maanaam loolu ñun dañ ko war di def waaw suñ ko deful tamit dañ ko war di def parce que suñu liggéey la waaw dañu ko sant doo toog ba année scolaire bi jeex amoo yenn maanaam tënk yu la tënk ba doo dem teew maanaam cellule pédagogie kon ñun dañuy war ñëw di superviser si kon su ko defee dem bi dafa jaaru naka noonu tamit retour dafa war a am mooy tey su fekkee gars yi def nañ seen cellule animation pédagogie ba pare ñu am ay points yoo xamante ni dëppoowuñ ci ñu bind ko ci seen PV maanaam bu accès dañoo war a tontu delloo ko raisu alxaliya su ko defee après kooku tamit jàng ko ci biir cellule bi ñu xam ne kan masala bii ñu wute woon lii la ci maanaam inspecteur bi wax su ko defee loolu dañ koy daal di jël
kon loolu tamit dafa war a am su amul tamit dafa war a am kon daal ñaari mbir yooyu noonu kooku moom dafa bokk ci loo xamante ni dafay takwin jàngalekat bi dafa bokk ci loo xamante ni dañ ko sant maanaam inspecteur bi mu war koo taxawee. ok macha allah kon loolu dafa war a am macha allah. ok mu ne ñaari laaj yi tam mën nañ koo boole. mu ne lan mooy noonu lay saafara élève bi nga xam ne maam day mel ne ku xaw a maam du nafara ay leçon du jàng ay leçon dëgg-dëgg jàng dangay wax bu sonn noonu def nga ko pour mu jàng waaye day mel ne du jàng ay leçon kooku nak ngay muamala ak moom nak ngay jëfalante ak moom ak itam élèves yi nga xam ne da nga leen a yor waaye ñoom mënoo nekk ak ñoom si takkayuf daal yow loo mën a def ci ay injaasaat day mel ni maam du am effet daal jégalu nga leen jox nga leen ay neexal ci wàllu ay xéewal may nga leen xaalis tax nga ñoom rey ak ñoom lépp waaye day mel ni daal ba léegi ñoom amugoo leen ñooñu dëgg naka ngay def ba am leen. ok voilà question bu am solo la su dee bi nga xam ne moom moo si jiitu nga xam ne maanaam def nga lu ne mais xale yi mënuñoo maanaam réviser seen leçon yi li ñuy wax jàngalekat comme ni nga ko wax ilmun wa fannun maanaam jàngalekat dafay bëri ay feem ba tax na yenn taay sax soo ko gisee si biiri xaleem nga séen ko da ngay yaakaar ne kii ku waye di la te fekk mu ngi nekk ci loo xamante ni liggéey bu rëy la te xam na ni muy tojee bopp jana xam su ko defee jàngalekat bu nekk moo war a xam nan lay tojee bopp jana xam xale yi d'abord li la war ci ñoom mooy fexe ba ñu jege la fexe tamit ba ñoom ñu maanaam fonk li ngay def loolu nag mu ngi des ci yitte bi nga ko jox yow maanaam yitte bi nga jox maanaam liggéey bi fi nga ko teg te tamit stratégie yi nga xam ne yow moom ngay teg stratégie yi ngay teg te ala sabilil misaal tey mun nga def suivi xale bi ba ci kër gi maanaam mun nga ko suivi ba ci kër gi nga def ay groupe yoo xamante ni da nga koy jëm a créer ci sa biir classe ñi nga xam ne ñoo bokk kër wala ñoo bokk koñ nga fexe ba ñoom nga gëmloo leen ne dañoo war a maanaam jàppalante seen biir di def al murajaa al jamaiya al murajaat al jamaiya boobu noonu mun na pousser ci xale bi ba mujj gi maanaam bëgg ko murajaat jamaiya yooyu noonu su boobaa yenn taay day am jamono yoo xam ne yow da ngay dem nga visiter ji xale bi ci këram nemmeeku paanaam tamit wax ko li nga xam ne moo la tax a jóg ak yitte bi nga ko jox yitte boobu nga ko jox mun na am waajur bi sax dina la ci accompagner ndax bu la ci accompagner dina yomb bu baax a baax nga mun a régler loolu noonu su ko defee kooku benn wàll la beneen wàll wi tamit yenn taay mën nañoo am temps ci biir école bi boo xam ne dafay nekk ci temps boo xam ne bokkul ci temps bi ñuy jàng nga xam ne période bu gàtt la boo xam ne mën nañ ko jël sax ci istiraaxa bi wala yenn taay su fekkee ne am na lu xaw ci école bi ba cours amul ñu occasionné wu si maanaam jël maanaam temps boobu jëf ko mu doon murajaa boo xam ne murajaa jamaiya la boo xam ne jàngalekat bi dafay assister maanaam xale bi ñu tanwee asalib yi yenn taay maanaam dañuy def de telle sorte que xale bi dafay liggéey mais dafay yëg ne mu ngi fo fan yii nii dafa am benn inspecteur bu defar benn outil lido mu partagé ko ñun dugal ko ci groupe bi moom dafa créé benn lido comme lido rek mais lido bi ni mu ko defee mooy ne ay araf la def mu doon kër yi léegi nag après yow bu fekkee da ngaa lido nga am 6 xam nga si ngay génn léegi soo amee 6 da ngay teg ci première lettre bi soo tegee ci première lettre mu tolloog A da ngay bind A ci sa feuille léegi keneen bu defee mu am 3 léegi dafay dox ba ci troisième bi mu tolloog benn lettre ci alphabet bi mu bind maanaam noonu la koy defee ngay dem di dem ba gañe léegi nag soo paree nag lettre yooyu noonu nga xam ne moom nga gañe lettre yooyu noonu ñu lire ko wane ne yow mën a am nga benn score boo am te da lay mindoo maanaam lettre yu mel noonu nga xam ne ay jeu la mën nañ ko di def ci biir muraajaat yi xale yi di def su ko defee muraajaat yooyu noonu dana tax xale bi day dem ba si yàgg
mu am li nga xamante ni ash-shaghaful qira'i mu àgg ci marxala boobu noonu nga xam ne léegi bu boobaa amul lu koy suurati dafay nekk ci marxala al ju'ul qira'i nga xam ne tey jii lu mu jot rek da koy jël consommer ko te du suur c'est parce que loolu maanaam ay sayruura la nit ki di ci jaar ak ki muy jàngal fexe ba bëggloo ko loolu ba ci sax mun na dem ci yow ngay defar ay outils yoo xamante ni da nga leen koy jox ñoom suñu demee kër ga ay support ñoom nga tànn loo leen ñu remplir case yooyu noonu ci ay kalimaat yooyu ñuy remplir mu am jeu nga xam ne dafay am benn kalima bi jiitu xaraf bi jiitu ci kalima bi dafay méngoog xaraf bi mujj ci kalima bi ci côté ala xattal amudi ci xattal amudi bu ñëwee ba toog ci suuf mu am kalima boo xamante ni mooy nekk foofu noonu ba xarf boo xam ne mooy nekk foofu léegi ci xattul ufuqi mu nekk ay case dem nga xam ne bu boobaa dafa war a remplir biir case yooyu noonu kalima boo xam ne su ko fa dugalee xarfu bu njëkk bi day correspondre ak xarfu bu mujj bi ci ufuqi bi maanaam tàllalu dafay correspondre ak kalima bi war a nekk fii nga xam bu boobaa dañuy am ñaari kalima yoo xam ne dañuy ñëw ci kii bi su ko defee loolu su ko defaree su ñëwee nga jox ko mu présenté ko ci ay moromam léegi nag nga ne ko demal nag soo demee kër ga fexeel nga tarkib jumla boo xamante ni am na kalima bii nii léegi nag yaa ngi koy commencé di ko bëgg loolu day dem fur et à mesure xale bi maanaam bu boobaa loo ko joxati rek maanaam pare na pour kii ko mais su fekkee na nga ko bàyyi mu nekk ci ak routine ya parce que routine ya su si nit nekkee day dem ba loolu sàppi ko te bu ko sàppee mooy tax mu bañ ko su ko bañee mooy tax maanaam mu am dof ci mustawa te boo amee dof ci mustawa dootul yëgati boppam par rapport niveau classe bi parce que moom dafa am li ñuy wax ak taxallufu diraasi yi wala loolu ñuy wax ak taxaquru diraasi yi dana am na ay aspects yoo xam ne dina ci dugg ay aspects yoo xam ne psychologie la nga xam ne dina àgg foo xam ne feebar lay doon ci moom foofu bu waa dañuy introsé ki nga xam ne mooy psychanalyste bi mu xool lan moo jot xale bi wa illa bu dul loolu dafa nekk koo xam ne tifla aadi war na mën a jàng di progresser war na mën a bëgg li muy jàng mais des na ci ki koy jàngal mën na am comportement yi moo tax mu bañ màdda bi ndax da nga bañ màdda bañoo ko ndax da nga ko bañ waaye jàngalekat bi moo la def loo xam ne lu tax nga bañ màdda bi boo bañee màdda bi nag loolu dina la bañ loo jàng dana tax nag yow nag nga sax bu yàggee mën ngaa bàyyi jàng kon loolu la ñuy tontu foofu noonu. macha allah taarikàlla day mel ne leer nañ alhamdulilah kon laaj bi si topp rek mu ne lan mooy avenir langue arabe wala njàngaleem arabe fii ci Sénégal ndax mën nañoo nemmeeku négandiku ci langue arabe ñu dem bu koy jëfandikoo lu mel ni bureau yi ak ci kàggu yi mooy bibliothèque yi ak lu mel ni hôpital yeeg ak mbooleem bànqaasi réew mi rek ndax mën nañoo dem ba nemmeeku ne njàngaleem arabe wala langue arabe dina fa mën a yegg ok loolu moo nekk laaj bi. waaw loolu duñu wax déedéet parce que àdduna moom lépp mën na ne si ñaar rek lay aju mooy volonté politique ci ñoo xam ne ñooy diriger ak maanaam société bi communauté bi parce que tey jii suñu demee ba fal koo xam ne loolu la ñu gaaraloon ci projet bi muy campagne loolu la ñu gaaraloon mu convaincre ñu xam ne lu mën a nekk la su boobaa maanaam ñu votel ko mu ñëw ci bopp réew mi mun a def ay réformes yoo xam ne à long terme du ko def nag à court terme à long terme mun nañ fa yegg waaw mun nañ fa yegg parce que loolu moom dafay aju rek ci askan bi ak ñi ñuy fal maanaam toolu volonté parce que tey jii maanaam système moom ñi yore pouvoir ñoo ko mun a changer loo fi bëgg changement te yoroo pouvoir mënoo indi ay loi ay décret yoo xam ne dina mun a indi ay changement yi nga bëgg ba tax na nag moo tax nga gis nit ñi dañuy conquérir di dem ci pouvoir parce que gis nañ ne li ñu gëm bëgg ko mënuñ ko doxal tant que jotuñ ci nguur kon nag loolu mais nag loolu dafay lekk nag à long terme ndax processus bu yàgg la ndax boo xoolee depuis indépendance ba léegi ñu ngi ci français bi mu coloniser mu nekk suñu langue officielle ñu koy utiliser même buñ bëggoon dem ci réforme di jàngale olof pour olof bi mujj nekk ci suñu administration bi loolu day jël temps bu yàgg a yàgg te day jël ay études yoo xam ne yu xóot la ndax nekkul ne loo xamante ni dafa ancré ci biir maanaam société nekk loo xamante ni yàgg fii nga ne déedéet lii baaxul na fi jóge lii na ñëw loolu soo ko defee da ngay indi maanaam li nga xamante ni moom mooy ay rëng-rëng yoo xamante ni maanaam doo ko mun a mesurer mais nag dafay dellu rek ci li ma wax mooy volonté maanaam état
volonté politique ak tamit askan bi mu nekk seen bëgg-bëgg waaye nekk en long terme mais duñu wax ne mukk noonu du am parce que moom mun nga fi wax nga dund ñaari at nga dund ay at nga dee ñetti téeméeri at ñeenti téeméeri at la nga doon wax ne du am loolu yàlla indi ko waaw. kon incha allah xëy na dina am yàlla na am incha allah kon laaj bi su topp rek mu ne lan mooy mbir yi nga xam ne candidat bi su ko toppee sabab yi nga xam ne su ko toppee mën na am tawfiixi at mi waaye yan mooy mbir yi nga xam ne itam ci sa nekkeel bañ saa jóge yàlla mën naa def itam mu mel ni ku raasib. ok jërëjëf ci laaj bi parce que souvent ñun dañuy wax ne suñu jàllee ñu dañ koy askanale suñu bopp waaye heure bu yàlla dogalee safaan maanaam inspecteur bi lañ koy gàcci maanaam duñ partagé ak moom dara lenn ci échec bi waaye am na ay mbir yoo xam ne jàpp nañ ne nit ki su si nekkee maanaam yàlla mën na ko defal tawfiix mooy na nekk si liñ ko sant rek loolu moom muy tënk lépp nekkal si liñ la sant bàyyi liñ la tere su boobaa maanaam da ngay jàll te loolu maanaam li koy tënk ba léegi moom mooy cahier de charge bi maanaam li war jàngalekat xam nga loolu moom dafa war jàngalekat bi waaw cahier de charge bi préparation moo xam i'dad zihni la wala i'dad maddi almuwazaba boo àggee li nga war a jëmmal ci biir classe bi yëpp nga def ko li nga war a dérouler ci ay leçons préparé nga kon na mu muccee ay nga dérouler ko respecter li nga xamante ni mooy maayir yi respecter li nga xam ne moom mooy tariqa yi ngay jël taraix yi ngay jël démarche yi xutuwaat yeeg ak maraaxil yi su boobaa da ngay jàll. am na nag juróom-benn yoo xam ne moom candidat bi commission bi su ñëwee di ko seet si maanaam si yooyu la koy natt waaw si yooyu la koy natt nga xam ne mooy tax mu jàll mooy tax tamit safaan am yooyu dañ koy xool muy al hadaf waaw naka la hadaf bi mel waaw duñ ci taxaw mais dañuy tënk yooyu rek al mudda zamaniya heure bi nga xamante ni moom nga war a jàngale 30 minutes la xes bu nekk ndax yaa ngi koy respecté wala déet naka noonu tamit li nga xamante ni moom mooy al muxtawa bi mun na nekk jumla bi mun na nekk nas bi mun na nekk asilatul muallim ajibatu talamis ajibatul muallim yooyu yëpp day dugg ci muxtawa parce que loo ngay utiliser pour mun a jàllale loolu noonu léegi muxtawa bi dañ koy xool dañuy xool li nga xam ne mooy tariqa bi nga jël yow yaa ne man lii laay jàngale jaar ci tariqa al istiqraiya wala jaar ci tariqa tahlila tarkibiya ndax respecté nga ko wala respecté woo ko loolu dañ koy xool dañuy xool tamit al wasail mooy ba ngay jàngale wasail yi nga indi nga xam ne moom ngay sukkandiku pour mun a jàllale li nga bëgg a jàllale su boobaa ndax wasila bi nga indi méngoog nag li nga bëgg xale yi xam ko wala déet méngoog na mawdu bi wala déet ndax moom doon na wasa moo am munasiba am gayr munasiba dañ koy xool léegi nag li nga xam ne moom moo ci mujj mooy al alaqat al pédagogique relation bi nga xam ne moo nekk sa diggante xale yi ndax yow da ngaa nekkoon jàngalekat bu fasu da nga doon koo xam da nga doon gëdd xale da nga leen doon saaga ndax yow jege woon nga xale wala da nga leen a sori woon ndax doon nga leen def ay taazizat ijabiya su fekkee dañoo indi ay ajur yoo xam ne saxiixa la nga leen di wax shukran jamil ahsanta wala déet wala yow da ngaa taxoon ni mu wala yow bi nga jàngalee ba cours yëpp jeex ndax yow wax nga ci benn yoon turu élève nga oo ko ci turam wala defoo ko loolu yëpp day indi dugg ci al alaqatul pédagogique su ko defee yooyu noonu candidat bu génn di seeti ki nga xamante ni moom mooy commission bu génn di seeti candidat si loolu lay xool candidat bi léegi nag su paree nag day tolloog examen bi nekk examen boo xamante ni pratique kese la comme yéen ñi génne ci CRFPE yi wala dafay doon examen boo xam dafay am pratique ba pare am oral bu dee oral la nag dafa am ay matières yoo xamante ni da koy ñëwaat nga jàkkaarloo waa commission bi léegi après nga indi ci ay tontu ci laaj yi nga xam ne dañ lay laaj su ko defee loolu su boobaa da ngay gis ne soo amee maanaam genn wàll gi moyenne boo ko amee rek su boobaa da ngay daal di jàll mais nag su dee oral la du ñu boole diggante point yi nga am ci oral bi yi nga am ci pratique bi ak ci oral bi maanaam tey jii su fekkee ne maanaam da ngaa am ci
pratique bi 10 xam nga da ngay jàll dem oral nga am 9 doo jàll da ngay daanu da ngay perte ñàkk examen bi parce que du ñu jël mukk maanaam di ko boole wala fee da ngaa amoon 12 ci misaal boobu gën a leer fee da ngaa amoon 12 fii nga am 9 doo jàll parce que ñoom ñaar bu ci nekk da ngaa séparé woog sa morom kon duñ boole maanaam ñaari notes yi léegi nag note benn pour nga mën a jàll ci beneen examen mooy examen oral bi il fallait que nga def examen pratique ba am 10 waaw bu amee 10 nag boobaa dañ lay may chance nga ñëw jàkkaarloo waat ak commission bi léegi nag su ko defee après ñoom ñu jox la ay épreuve ci li nga xamante ne mooy psychologie jox la épreuve ci al xuluqul mihani moral professionnel jox la épreuve si li nga xam mooy didactique jox la épreuve tamit ci li nga xamante ni moom mooy naqdul kurasa yenn taay soo amee bac ba nga xamante ni mooy madd bi nga xam ne mooy taxrir bi dañ la koy EFA boobu noonu dañ la koy EFA boo amee bac soo amul bac nag boobu moom la ñuy wax CAP long il faut nga def ko te ñaar yëpp nag bu ci nekk mooy CAP bi nga xam ak CAP yëpp maanaam tey jii su fekkee da ngaa nekk ci privé yi yow su boobaa boo defee CAP jàll ko booy def CAP da ngay def oral su fekk da ngay def tamit li nga xamante ni moom mooy madd bi nga xamante ni moom laa wax sànq mooy madd taxrir bi nga xam ne dañ lay jox benn texte après nga lire ko nga commenter ko ñu kii la ci laaj la ci ay laaj kon daal si tënk incha allah loolu daal lañ mënoon wax ci wàllu noonu. ok macha allah day mel ne leeral nañ kon daal tënk si ndigal rek bàyyi tere rek mooy tax a am loolu kon ñaari laaj itam day mel ne mën na si na ko boole mooy kii nee na lan ngay proposer état lan ngay jox état ci ay proposition yoo xamante ne day jëm ci ay sàkku def yi jëm ci mihnatu taftis ak ci mihnatu taalim ak itam jëmmi muallim bi itam maam ay nasaaix wala ay mutatallabaat ay sàkku def yom ne da nga koy jëmale ci taftis ak ci taalim ak jëmmi muallim bi ak beneen laaj bi itam mun na ànd ak moom mooy ndax rafetul itam ñu organiser ay jawaïs yoo xamante ne dañ koy jagleel yéen jàngalekat yi nga xam ne dañuy ràññeeku lool ci inspection yi loolu day tax ñu gën a góorgóoru gën a jàmbaare daal ndax loolu jaaduwul ñu koy organiser ay jaayisa yoo xam ne chaque année rek dañ ko def ngir ñu xam ñan kan mooy muallim al misaal yi dëgg ok jërëjëf man ci laaj boobu li may sàkku peut-être du lu société bi jàppee ko noonu askan woowu noonu pour ñu defar seen ëllëg dina jafe parce que lu fi taxaw lu ne jaar na ci loxo jàngalekat kon il fallait que ñu jox ko maanaam gëdd bi nga xam ne moom la am gëdd bi moom tamit dafay bokk ci kii liggéey ci gëdd boobu noonu waaw parce que nit ki tamit dañuy wax ne maanaam kii nu la gisee rek doon la lay ëwalee waaw su ko defee loolu tamit ci côté jàngalekat yi maanaam dafay jaaru ñu yëg ne moom nit ku màgg la yëg ne moom nit la koo xamante ni vraiment ku am taxawaay la ci société bi nga ñëw ci li nga xamante ni moom mooy inspecteurs yi état bi mu ngi ciy def ay effort macha allah vraiment am na ay yëf yoo xam ne tabax nañ leen am na ay yëf yoo xam ne ba léegi tabaxaguñ leen su ko defee foofu tamit dañuy sàkku ne suñ leen mënee tabaxal ndax tamit ay institution la yoo xam ne yu am solo la ndax moom mooy représenter ministre bi ci département bi mu nekk di taxawal IA ci département bi di saytu lépp lu aju ci jàng ak jàngale ba tax na yenn taay da ngay dem ci ay IEF yoo xam ne ay kër la ñu jël soppi ko IEF xam nga kër buñ tabax pour bu nekk service day métti maanaam da ngay dem ci saal yoo xam ne ni mu war a yaatoo am air du ko am kon côté boobu tamit ñu ngi sàkk maanaam tabax gi tamit du doy kese waaye tabax gi ak li muy àndal ci ay jumtukaay rawatina jumtukaay yu xarale yi rawatina internet da ngay dem ci ay IEF yoo xam ne IEF yooyu noonu ñoom ñooy fay connexion internet pour service bi yëpp maanaam IEF bi ci boppam moo koy fay gàddul ko boppam wala yenn taay sax débit bi fay nekk maanaam connexion bi fay nekk dafay lottu lool pour mun a maanaam satisfaire maanaam service bi te xool leen bu jamono kerem jotee maanaam serveur bi day fees
élèves yi bu ñëwee étudiants yi bëgg a inscrire te faw ñu inscrire ci plateforme bi ba pare ñu valider ko ñu mun a def ci concours bi léegi nag seetal IEF boo xam ne moom connexion maanaam amul doole wala IEF boo xamante ni maanaam mooy jëndal boppam connexion war a def loolu te lépp presque lu bëri lu ñuy liggéey ci biir IEF yi maanaam dañ koy liggéey ci en ligne ba ci CFO bi maanaam ki nga xam ne ki logiciel bi ñu dugal nga xam ne moom mooy def sax mooy générer li nga xam ne moom mooy convocation yi mooy dañuy dugal rek mu générer convocation yi ñu tiré ko ba ci candidat yi ñuy dugal mooy élèves yi kon loolu maanaam ñu ngi koy xaar lool ci IEF yi ci wàllu tamit ay bureau ay matériel ay ordinateur ay imprimante ay photocopieuse parce que li ñuy photocopier ci ay épreuve évaluation maanaam il fallait que ñu am réseau nga xam ne tirage bi su duggee rek boo valider benn yoon mën nga am ay junni kii léegi nag su ko defee yooyu nga xam ne tey jii dugal ko foofu investissement la pour ëllëgu maanaam jàng suñuy doomu réew lu fa dugg lu nekk lu mu bëri damay jàpp ne buñ ko jaaralee yoon lu nekkul yàq côté boobu noonu maanaam ñu ngi ciy sàkku ñuy def ci beneen bi mooy problème mu logistique mooy oto maanaam dotation gëj naa am ci oto te boo demee xoolal fu mel ni Malem Hodar comme foofu dañ fa yàgg miin ko nga dem Koungheul maanaam ci xeer yi ci dëkk yi nga xam ne dafa sori loolu man IEF bi day nekk fii diggante mook beneen école boo xam ne bu nekk fële la ci côté Linguère ba mën nga def lu jege 100 kilomètres yoo xam ne doo jaar ci tali mënoo fa dem te amoo oto bu baax léegi nag candidat bi nekk foofu ñu war ko seeti enseignant bi nekk foofu ñu war ko encadrer directeur bi nekk foofu ñu war ko encadrer léegi nag ñooñu noonu dañuy toog foofu te ci Sénégal lañ bokk kon oto yi ñu jox leen ko ba mu doy waaye jox leen ay oto yu dëgër parce que même bu fekkee dañuy def appel d'offre oto bu ñëw rek baax na su boobaa mën nañu indi ay oto yoo xam ne du oto de qualité baax tata yi ñu joxe bii passé bu mujj bi maanaam tata yi kii bi Toyota bi moo ko gën a dëgër waaw Toyota bi moo ko gën a dëgër foofu beneen bi mooy bi ngeen waxoon boobu tamit maanaam su mu ne nekk moo gën ndax moo gën a yombal liggéey bi mooy ñu yokk quota bi ñuy recruter ci inspecteurs yi nga xam ne quota bi suñ ko yokkee su doyee su boobaa liggéey bi ci terrain bi dina doon liggéey boo xamante ni liggéey bu oyof la su dee nag ci côté jàngalekat yi maanaam jàngalekat yi nañ leen dimbale si wàllu paj parce que jàngalekat yi paj sonal na leen lool te daanaka jàngalekat yu ci bëri ci biir métier mi la ñuy feebare parce que yow musoo xam àll dund nga ba mag ba em ni nga em ba def concours yi musoo génn fi nga nekk ci dëkk bu mag yow tali ci dëkk yu mag rek ñëw ñu affecté la dëkk boo xam ne yow semaine ba semaine nga fay génn horaire moo la fay génnee lekk bi du demee noonu naan bi du demee noonu Oustaz Moustapha mi xam na ci dara léegi nag fa ngay nekk force il faut nga jéem a adapté woo ci réalité boobu ngay jéem a lekk yoo xam ne mënoo ko lekk da ngay dem ba si yàgg da ngay daal di am feebar léegi nag feebar yooyu soo ko amee nag te mën a prise en charge bi nga xam ne moom nga war a am ci faju te faju ni mu chéré léegi nag su boobaa daanaka sa bopp yëpp mën nga ko miraas te doo wér te mën nga nekk un fonctionnaire un cadre nga dem ba hiérarchie bi gën a kawe ngay dem di feebar te yow doo mun a jël sa bopp en charge parce que soo fa yemee ci maanaam li ngay gagné rek dundal ci sa njaboot fu ndar cee faju maanaam loolu maanaam confort bi nga war a dund te même hiérarchie bi nga am peut-être kee fee moom la am te moom sax mun na laa gën a suufe hiérarchie mais mun na laa fay ñaar yoon ñetti yoon comme ni ko PM waxee mooy président Sonko kon yooyu tamit yu ñu war a maanaam baral la maanaam ñu jéem a corriger inégalité boobu noonu nga xam ne bu boobaa ku nekk diplôme bi nga am statut bi nga am mu méngoog maanaam li ngay am côté boobu noonu tamit ñu ngi koy plaidoyer bu baax a baax ñu dote leen ñoom tamit te yaakaar naa ne état bi mu ngi si yoon woowu noonu fexe jàngalekat yi ñu former leen en informatique jox leen ay ordinateur gunge leen ci xarale yu bees yi mais du yem foofu noonu ñu samp ay antenne satellite wala ay antenne de connexion yoo xam ne tey ji jàngalekat bi amatul droit fu mu nekk di connecté ci xaalisam fu mu nekk war na mun a connecté maanaam ba pare nekk loolu mu koy def
ci loo xamante ni dafay jëmale maanaam métier mi mu nekk ci kanam kooku tamit ñu ngi koy kii parce que loolu nekkoon na projet ci ministère bi mooy fexe ba école yi ñu am ay école nga xam bu boobaa dafay jël en charge waxuma la jàngalekat yi élèves yi ba ci parents d'élèves yi ay plateforme yoo xam ne dañ fay dugg maanaam di mën di suivre seen doom di fa dugg tamit di xam li xew nekk noonu tamit xale yi tamit di yokk seen xarala ci seen xam-xam beneen bi nga xamante ni moom lañ ciy wax peut-être boobu dafay jóg jëm ci jàngalekat yi nga xamante ni moom mooy jàngalekat yi ñuy dooru recruter ci CREM bi maanaam comme ni ñu ko waxee woon ñu fexe mu nekk vacances kooku benn la ñaareel ba ñu oyofal maanaam inscription bi en ligne comme ñu def ko ni ñuy defee dépôt CAP xam nga CAP da ngay ñëw ci IEF bi wala ci IEF bi nga bëgg a kii nga déposer foofu mën nañ ko def nga déposer foofu noonu léegi su boobaa nag tey IEF bi ci boppam mooy am benn serveur boo xam ne képp ku xës a déposer daf la ci enregistré soo léegi nag yow dootoo sonal ndax ñun fii da nga doon xool bi CREM bi ubbee am na ay xale yoo xam ne 5 heures du matin da leen di fekk IEF ñuy rang dañuy rang foofu am ñoom fa la ñuy yendu pour rek inscrire ci biir plateforme bi parce que dafa saturé serveur bi dafa saturé te ku inscrire doo mun a kon ñuy def loolu pour oyofal ko maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy étudiants yi beneen bi tamit ci wàllu CREM bi mooy ñu fexe ba maanaam ñu décentraliser ko xam nga fi mu toll ni présélection bi ñu ngi koy def fii mais boo paree après concours bi yaa ngi koy defi Dakar xoolal ki nekk Kédougou kooku bonne chance la am par rapport ki nekk Dakar kooku ki nekk Dakar mu ko ëpp chance léegi nag su ko defee suñ ko defee par rapport ak pôle yi nga xamante ni mooy pôle yi nga xamante ni moom la autorité yu bees yi xalaat ñu def ko sax par approche pôle bu mënta nekk approche pôle ñu def ko approche académique nga xam ne su boobaa boo waree bind comme ni ñu ko daan defee bu njëkk EFI da nga daan ñëw maanaam ci académie bi foofu ngay ñëw nga bind léegi lépp mën nañ ko def su ko defee résultat yi mën nañ leen ko envoyé ñoom su ko defee ñoom ñu génnee ko loolu tamit ñu ngi koy plaidoyer beneen bi tamit mooy CGE yi maanaam ñu gën leen a former ci gestion financière ñu gën a am ndëgër laay ñu mën a gérer li nga xam ne mooy xaalis école yi directeurs yi tamit ñu former leen ci li nga xamante ni moom mooy gestion administrative pédagogique ak financière parce que ñoom yëpp dañ koy gérer yooyu ñu tamit ñu former si ñi nga xamante ni ñoom ñooy directeurs yi ba formation bi doon formation bu mucc ayib beneen bi tamit mooy ci IEF yi ak IA yi dañ doon xalaat su fekkoonte ni mën nañu maanaam tey jii gaw li nga xam ne moom mooy budget bi ci budget programme mooy gestion axée sur le résultat mooy SISGAR nga xam ne tey yow say résultat rek moo lay may sa budget nu mu yem soo defee résultat rek yooyu nga budget bu toll noonu su ko defee nag bu boobaa concurrence dina am ci maanaam ci IEF yi concurrence dina am ci école yi su boobaa da ngay gis ne bu boobaa dañuy aj li nga xam ne mooy niveau de qualité jàngale bi kon yii booleeg bi may tëjee mooy xam nga waxoon naa ko si commencement bi mooy CAP waaw CAP parce que dama doon xalaat ñu am CAP niveau 2 CAP niveau 2 lu tax CAP niveau 2 parce que tey jàngalekat yu bëri bu ñu xësee ba am CAP dañuy laal basak parce que jàpp nañ ni yegg nañ ci mbaxana mi fi ñu koy solee sol nañ ko boo solee mbaxana doo toog ci teg leneen ci kawam léegi nag loolu dina may jàngalekat bi ci CAP niveau 2 mu war a postuler wu pour mun a maanaam àgg ci li ñuy wax perfectionnement mooy at tatwirul mihani mooy ne yow da ngay dem gën a xóotal sa liggéey gën a xóotal sa métier moom dafay am incidence financière parce que comme da nga jóge niveau 1 niveau 2 boobu da lay jël en charge mais daf lay may tamit yeneen possibilité mooy bu boobaa au lieu que tey jii ki nga xam ne mooy kii di bëgg dem mooy muy dem di nekk chargé de cours kooku dañ koy jël maanaam bu amee shahada wirul mihan yi su ko amee su boobaa shahada boobu noonu da koy may moom mu mun a dem fi nga xamante ni moom mooy école normale bu boobaa bu génnee moom automatiquement mën nañ ko affecté comme maanaam professeur ci moyen loolu yëpp day nekk maanaam ay asaar yoo xam ne shahada boobu na koy am léegi shahada boobu mënoo ko am lu dul ne maanaam tey IEF moom mooy lay attesté léegi nag loolu dafay laaj maanaam tey jii ñu xool yow sa muwaadaba xool yow sa iltizam xool yow sa ixtiraam yi nga xam ne mooy waajibaatul amal
xool sa xudur al xalaaya al pédagogie foo ci toll léegi nag su la attesté wane ne yow mi kat vraiment jàngalekat la boo xamante ne wala jàngalekat nga boo xamante ni vraiment ak nga ci niveau bi nga xam ne war nga mun a postulé wu pour shahada boobu noonu su boobaa da ngay daal di postulé wu ci shahada boobu noonu shahada boobu du yem rek ci CAP mais day dem ci moyen waa moyen tamit ñu may leen permettre leen ki nga xam ne dafa am kaayam mu am tamit shahada boobu noonu tatwirul mihani ki nga xam ne mooy KS bi mu am tamit shahada tatwirul mihani nga xam ne su boobaa nag da ngay gis ne ku ci nekk foo nekk rek maanaam dootoo bàyyeeku da ngay bàyyindiku da ngay xam ne yow ak ma yakun min amr mais man ni am na beneen chance bu nekk sama kanam boo xam ne chance boobu noonu mun na maa servir te même chance boobu noonu tey jii suñu demee ba mu yaatu su boobaa ki nga xamante ni moom mooy postulé wu pour dem CREI wala probatoire moom il fallait que mu indi shahada boobu noonu moom rek moo ko mën a jëmmal léegi nag ñooñu nga xam ne ay enseignants de qualité lañ ay professeurs de qualité lañ ñooñu soo leen formé ñu nekk ay inspecteurs danañ nekk ay inspecteurs de qualité c'est parce que même bu fekkee ne niveau académique moo ngi fa mais moral professionnel bi tamit da koy gunge parce que IEF du la attesté que ne da lay attesté mais day attesté fekk yow da nga respecté li nga xamante ni moom mooy al xuluqul mihani respecté moral professionnel kon loolu lañ doon yokk foofu noonu di ñaan yàlla ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi ñu jot ci ba mun cee gën a xalaat ñoom buñ ci xalaatee incha allah dinañ ci indi ay yokkute. ok macha allah day mel ni laaj bi leeral tontu leeral laaj macha allah waaye day mel ni jaayise yi comme jaayise yi ñuy wax ci jàngalekat yi ci école yi. d'accord ok waaw jawaïs yi loolu lu jaadu la mais nekkul ne jàngalekatu arab bi kese mais jàpp naa ne tey jii li nga xamante ni moom mooy prix grand prix chef de l'État kooku dañ ko def pour jàngale clé en main bépp jàngalekat kon bàyyiwul kenn exclurul kenn mais terewul tamit IEF bu nekk ci sa wàll maanaam mën nga xalaat ci loolu parce que loolu tamit mooy tax yow say jàngalekat gën a góorgóorlu parce que loolu du dara jaayisatu sharaf la jaayisatu taqdir la shukr wa taqdir la gars yi def nañ résultat école bi def na résultat yaakaar naa ne loolu am na ay IEF yu bëri yu koy def tey bëri na école yoo xam ne bu ñu defee maanaam 100% da ngay gis ne maanaam IEF dafay def benn attestation dafay defar benn attestation maanaam jox ko maanaam équipe pédagogie bi pour sargal leen wane na kat maanaam li ñuy def léegi nag loolu mën nañ ko rendre mu gën a visible parce que xam nga IEF def ko rek joxe ko maanaam Sénégal xamul loolu moom Sénégal li mu xam mooy nañ def cérémonie waaw nañ organiser cérémonie nit ñi ñëw autorités yi ñëw ñu kañ ñi ñu war a kañ jël liñ leen jagleel comme ay kii jox leen ko léegi lu mel noonu kii doon na ko def fële ne doon na ko def Maba doon na ko def IA Maba doon na ko def Kaffrine journée d'excellence waaw day invité académie bi yëpp ak autorité ba waa Dakar ñi nekk ministère bailleurs yi gars yi ñëw am na yoo xam ne sax keroog bi mu koy def noonu ay jakarta ay cadeau ay jakarta bu jëndal ko jàngalekat yi jox leen ay vélo ay kii ay neexal yu am valeur mu jël ko boole satisfait si jox leen ko maanaam sargal leen nuit de la CREI daan na fi am waaw nga xam dañ naan sargal jàngalekat yu mel noonu lañu war di gën di bëri askan bi xam ne ci société bi am na ay jàmbaar yoo xam ne maanaam ñu ngi taxaw di def ay sacrifice ngir xamal doomu réew mi su ko defee nag loolu su yàggee muy am fu ne su boobaa dangay gis ne bokk na ci li valoriser li nga xamante ni moom mooy jàngalekat. ok macha allah jërëjëf si tontu yu am solo yi kon day mel ne amaat nañ fi benn ñetti laaj rek moo des laaj bi nag am na njëriñ lool ci ñëpp rek ñun arabisants yi mu ne ndax gisoo ne jaaduwut ñun arabisants yi ñu am suñu IEF boobu boo xam ne arabisants yi rek lay lijjanti IEF wala IA ba ci IA sax mu gën a kawe sax ba ci IA boo xam ne maanaam comme ni ko français yi amee nit français ni ñu amee seen IEF boo xam ne ñoom lay saytu loolu dañu ñu ngi sax waaye ñun xëy na ñun benn kii lañ fi am rek yaatuwuñu fa dëgg-dëgg mais ndax jaaduwut ñu am suñu IEF bopp boo xam ne moom bismillah al arabi aw bismillah arabiyya arab ñoo koy occupé ngir maanaam njàngale bi gën a samp gën a dëgër
saytu gi itam gën a gaaw. ok waaw xam nga poste yooyu xañuñ ko kenn waaw ku ne dañ ko wax rek ku mën ñëwal waaw poste yooyu dañ ko fa teg rek ku mën ñëwal léegi dafa am luñ lay laaj yow su fekkee ne comme mel nii wóoluwuma sama bopp ci français du ma dem postulé wu mais arabisant bi wóolu boppam ci français mën na postulé wu su fekkee ne moom maanaam churut yi mooy conditions yi matale na ko kenn terewu ko waaw kenn terewu ko parce que tey jii même boo demee tey DEA mooy direction de l'enseignement arabe ki ko yore maanaam arabisant la mais dafa mën français nga dem direction des daara ki ko yore mooy directeur Babacar Samb arabisant la ñu jiite ay francophone lañ tey jii man am na ay collègues yoo xam ne ñoo nekkoon fii ak ñoom ci Koungheul gi ñu ngi foofu ci direction ba français la def mooy inspecteur Thiam te kii mooy seen kilifa mooy Babacar Samb mi nga xam ne moom arabisant la mais mooy yore direction bi boo demee tey fu mel ni institut islamique inspecteur Sakhir Mbaye moom lañ ko dénk kon ñoom ñu ngi yore ay direction léegi maanaam kenn terewu ko moom mu postulé wu bind maanaam projet pour nekk IEF arabisant bi kenn terewu ko léegi moom su fekkee góol na boppam ba mën ko bind mën na ko bind su demee après su fekkee ne gars yi maanaam wóolu nañ ko ca poste ba teg ko fa kenn du wax ne du jiite waaw kenn du wax ne du jiite loolu ni mu valable foofu noonu la valable ci poste IABA kon yooyu dañ ko faa teg rek maanaam amul distinction maanaam bàyyiwuñu kenn maanaam kii ba rek lañ fa lañ fa teg mooy titre ba lañ fa teg titre ba nag yow bu fekkee ne remplir nga ko bëgg nga ko da nga koy uti waaye bu fekkee maanaam uti woo ko doo ko mun a am parce que man dégguma ñi candidaté na pour nekk IEF danaay dégg nag ay collègues français yoo xam ne dañoo candidaté kon ku candidaté wu kenn du la jox poste ba loom fa nekk yëpp soo ko laajul duñ la ko jox kon ñi ko laaj ñoom ñoo koy jot léegi nag su boobaa li ñuy conseiller jeunes yi rek nga xam ne ay xale lañ door a dugg ci njàng mi luñ gën a mun a xóotal seen français nañ ko xóotal ndax suñ ko xóotalee bu boobaa ëllëg si biir danañ am ay possibilités yu bëri àgg ci maanaam poste yi nga xamante ni fa la ñuy jiite mën nañ fa yegg dara du leen ko tere. ok macha allah waaw day mel ni comme fàttali si boo xam te ne li mu si gën a gis mooy boo xam te ne carrément pour arabe yi la maam yi fi arabe moo fay daw comme mbindum arabe la ñuy bind arabe la ñuy wax daal comme jëmi IEF bi IEF arabe lay doon nga ne maam yoonu français du si nekk nit waa kër comme jëmi IEF bi nekk arabe waa maanaam institution waaw xam nga tamit maanaam IEF dafa am ci ay normes yu muy sosoo waaw mooy ne dafay am nombre d'écoles yu exister si biir constitution maanaam sa biir maanaam daaira bi ngay ishraaf léegi mooy tax ñu lay maanaam mën a jox IEF loolu ni muy amee ci CEM yi norme yooyu noonu moo fi nekk ba léegi texte yi même buñ ko appliqué wul moo fi may war maanaam CEM warta am te fekk amul ay nombre école élémentaire yu ko wër léegi nag su boobaa tey ñun mën naa wax ne école franco arabe kese la ñu am te moomuñu ko dañ koy séddoo nga ñëw classique tuuti lañ fa am kon bu boobaa da ngay gis ne foofu maanaam amagoo maanaam chance bu la war a mën a may te maanaam jàpp mu ne sax loolu aajowoo na ko li mu aajowoo kay mooy ci biir IEF bi mu am ci adjoint IEF yi koo xam ne arabe la di méngoo wàllu arabe bi waaw di ko saytu li ci war mu def ko mais pour créer noonu IEF rek pour créer ko jàpp ma ne loolu état dina ko def. macha allah leer nañ jërëjëf kon ñaar laaj moo si des rek bu njëkk bi mu ne ban xeetu taqwim wala taqyim lañ gis ne suñ ko doon defal élève bi ci imtixaan bi moo gën a yey wala moo gën a matale ban xeetu taqwim wala taqyim lañ gis ne moo gën a matale wala moo gën a yey ci sooy def imtixaan ok mooy booy def imtixaan ban imtixaan parce que imtixaan yi comme dafa bëri bu fekkee mën nañu préciser mu ne imtixaan ashahada al ibtidaay wa duxuli idaad yi pour mu gën a yaatu pour nga xam
élève bi ndax comprendre na wala comprendreul moo xam imtihan la wala leçon waaw ban xeet taqwim wala taqyim moo gën a yeey wala moo gën a matale d'accord parce que boo xoolee évaluation dafa am ay façon ak taqwimu tashxisi foofu dafa nekk fi bidaayati taallumaat mooy pré-test wala évaluation diagnostique mooy ne yow laata may dugg suubu ci li may def foo ma xool niveau xale fan lañ toll waaw mën na nekk ci première ci début d'année bi pré-test mën na nekk tamit taqwim tashxisi mu nekk sooy tàmbali leçon bi comme tey jii boo jëlee lu mel ni muraajaa comme mel na ni rek maanaam yaa ngi jéem a évaluer xale yi selon li ñu jàngoon pour mun a xam maanaam fan lañ toll ci loolu le bala maa dugg ci lii lu bees li évaluation boobu dafay am benn évaluation boo xam ne mooy nekk ci digg bi mooy at taqwim at takwini nga xam ne ci biir la nekk nga xam ne da ngay tàmbali ñëw ba ci digg bi moo xam année scolaire bi wala ci digg leçon bi nga def ko léegi beneen taqwim bi mooy at taqwimul xitaami ak nihaayi nga xam ne boobu après boo jàngalee ba pare ngay évaluer xale yi seet fan lañ toll su programme bi jeexee su palier yi jeexee su leçon bi jeexee su année bi di jeex nga évaluer xale yi léegi nag soo leen di évaluer di leen natt dafa am ñaari type al ixtibaar yu am al ixtibaar al maqaali ak al ixtibaar al mawdu'i ixtibaar maqaali il fallait que ñu évaluer xale bi xool lan la mën a bind lan la mën a exprimer wu kitaabiyan mën na nekk boo xam ne bu gàtt la mu tontu ci jumla kalima jumla xasira wala mu tontu ci lu gudd mu bind benn safha bind benn nas bind ay fiqraat loolu dafay am pour ñu xool xale bi fan la toll ci ahdaaf yi léegi su fekkee ne beneen bi la moom mooy at taqwim al mawdu'i boobu noonu dañuy évaluer xale bi léegi pour mu mun a tontu ci waaw wala déet ci misaal wala tontu boo xam ne daal laajuñ ko muy guddal bu ci nekk nag am na ay critères yoo xam ne war na cee daje nga xam ne yow sooy évaluer xale bi li nga koy nattee bëgg a xam fan la ci toll loolu war nga maanaam indi lu koy firndeel ci ay laaj moo tax almaqaal yi suñ ko jëlee mënuñoo traverser programme bi wala mënuñoo traverser lu bëri ci li xale bi jàng mais pour ñu traverser lu bëri ci li xale bi jàng dañuy jël al ixtibaar al mawdu'i parce que ixtibaar mawdu'i moom daanaka tontom dafa tënku waaye tontom day nekk oui wala non parce que mënuñ la may ay possibilités yu bëri même bu fekkee dañoo indi ixtiyaar min mutaaddid benn sax la ñuy indi te foofu ci norme yi mooy lum deedee war nañoo am 3 yoo xamante ni wala ba dem juróom-ñaar yoo xam ne dag si ixtiyaar ci biir loolu noonu mais bu fekkee da nga indi benn ci mutaaddid nga indi ñaar ne ko tànnal bii su boobaa dafay nekk sax wala xata wala naam awlaa te boobaa ixtibaar bi dafay biaisé wu maanaam dootul wérati léegi nag yow mi nga xam ne yow yaay concevoir li nga xam ne mooy asila yi war nga mun a xam ba xam maanaam xale bi li ma ko war a nattee ndax mën na justifier fi mu toll ak li mu mën su ko defee nag loolu yëpp nag yow soo koy def dafa am ay critères yoo xam ne dañ la wax ne na nga ko sàmmanteel ci évaluation te xale bi su tontoo wala bu tontuwul maanaam xale bi mënuñ ko en parce que yow sa évaluation bi maanaam nekkul évaluation bu ñu nangu parce que boo xoolee sax soo nekkee ci li nga xam ne mooy baxsul ilmi mooy étude maanaam nga nekk ci recherche scientifique di def baxs dafa am lu ñuy wax al majmua ad dabita ak al majmua at tajribiya léegi yow soo demee ci muccamaul baxs te muccamaul baxs mënoo jël mën a muccama bi yëpp nga appliqué ci ñoom baxs bi mais da ngay jël ayina mooy échantillon ci biir mën a muccama bi échantillon boobu moom ngay jël moom ngay appliqué ci baxs bi soo ko appliqué ci baxs bi
ci majmua tajribiya majmua dabita léegi après moo la jox fiabilité xam ne lii nga doon def maanaam noonu la te ayina boobu moom ngay jël nga évaluer su boobaa nga mën a wax ne ah lii nii lay tëddee mooy xale yi dañoo am jafe-jafe ci wàllu maanaam wàllu qiraa waaye jafe-jafe bi lii ak lii moo ko indi loolu nag li koy indi yow mënoo wax ne dangaa jël xale yëpp nga natt leen mais dangaa jël échantillon ci xale yi loolu mooy am soo nekk ci taxwim sooy jàngale boo nekk ci taxwim bu nga jël classe bi yëpp nga taxwim mi leen su fekkee da nga nekk ci taxwim kitaab yi dem ci sabura bi wala nga nekk taxwim tamarin kitaab yi ci darsul qawaid nga jël maanaam tamarin kitaab yi nga bind ko ci tableau bi wax xale yi ñu defal ko xale yëpp mënuñoo jóg dem tableau xale yooyu tamit yëpp mënuñu laa tontu soo leen laajee tamarin shafahiya ci qawaid te moonte boo paree da ngay wax ne dars bi am na najaa parce que xale yi mën nañu tawsif qawaid bi mais yëpp xale yëpp tawsifuñ ko da ngaa tànn ayina ci xale yi nga appliquer loolu noonu ci évaluation bi nga jël conclure jël benn xaraar ne lii kat moo waral sama dars bi am najaa léegi nag yow il faut ci biir taqwim boobu noonu mu am li ñuy wax al misbaqiya bu ci nekkul maanaam tey jii taqwim boobu noonu maanaam bërul nga xam ne fu ñu ko mën a appliquer day joxe même résultat bi mu doon loo xam ne lu wér la al mawduiya daf cee war a am mooy tey jii da ngay def maanaam génnee sa bopp ci biir moo tax ñuy wax ne ci al ixtibaar al maqaali maanaam foofu noonu mawduiya yenn taay mën na fa bañ a am lu tax parce que da ngay wax xale bi bindal ci texte boo xam ne dafay wax ci ngénte xale bi ñëw utiliser ay baat yoo xam ne yow neexu la yow nga ñëw nga corriger ko après nga may ko lox ne waroo ko may c'est parce que xale bi lim la wax neexu la keneen wax ay baat yu la neex loolu convaincre la doonte sax ki njëkk a wax moo gën a baaxle kon yow foofu sa jëmm dafa nekk si biir mawduiya amul loolu tax ñu ne ixtibaar al maxaali d'accord baax na mais am na ay salbiyaat bokk na ci mooy jëmm kii tasxiix daf ciy dugg yenn taay waaye bu dee al mawdui du ci dugg parce que moom benn possibilité rek la am mooy mu tontu lu wér su tontuwul lu wér maanaam su boobaa du wér te boo koy def tey bu fekkee da ngay fa def maanaam sax wala xata da nga war a ubbi ay bayna xawsayni ba pare nga def alaama yi doo bind sax da ngay def alaama yi maanaam sax def nii parce que loolu convention internationale la mooy sax bii nii xata bi tamit convention internationale ñëpp a d'accord ne maanaam alamatu dar bu boobu noonu mooy xata léegi convention yooyu noonu moom ngay def foofu noonu soo ko fa defee nag su boobaa xale bi nga bàyyil ko espace ci benn xawsayni su boobaa su ñëwee su dee sax dafa war a def coché bi su dee xata dafa war a def coché bi kon su boobaa foofu noonu da ngay gis ne maanaam sa jëmm dootu fa nekkati imma mu tontu wala mu bañ a tontu kon al mawduiya dafa war a am ci li nga xam ne mooy évaluation as-sabaat daf ci war a am mooy tey jii même ayina bi nga jëlaat beneen ayina ci beneen place beneen gox nga appliqué waat foofu li nga xam ne mooy évaluation bi même chose lay jox weer bu amee différence toute différence lay am kon as-sabaat dafay am ash-shumuliya tamit daf cee war a nekk mooy ne dafa war a jël lépp maanaam ci biir li ñu jàng maanaam nga dëxañ ko ci biir après bu boobaa day doon loo xamante ni lu matale la su boobaa muwaasafaat yooyu nga xam ne mooy muwaasafaat at-taqwiim al-jayyid aw al-ixtibaar al-jayyid loolu su nekkul ci évaluation maanaam évaluation boobu noonu dafay normal donte nag am na ay kii yoo xamante ni ay awaamil xaarijiya la yoo xam ne dafay am taasir ci évaluation moo tax mënoo wax rek ne résultat yi lii moo ko bonal mënoo wax ne jàngalekat yee jàngalewul déedéet parce que dafa am ay mbir yu bëri yu ci mën a taasir ci évaluation bi yàqu wala mu bañ a joxe résultat yi ñuy joxe mais yooyu yëpp nag suñ ko jàngee ba jàng ko après nag si la ñu mën a wax ne kat vraiment lii jafe-jafe bi lii la évaluation bi jur wala lii la indi te nag évaluation defuñ ko lu dul jël décision waaw da ngay jël décision xaraar ngay jël yenn taay sax daf koy certifié par benn certificat moom mooy al ishhaadi nga xam ne dafay nekk ci fin cycle ñu jox la attesté la jox la benn diplôme wane na yow mi kat maanaam am nga compétence su cycle bi mooy am nga compétence su marxala bi kon loolu ci tënk lañ doon wax ci évaluation di wax ne lu am solo la
parce que mooy dogal xaraar mustaqbalu tilmise maanaam décision bii jël dogal maanaam aveniru élève bi kon ba tax na jarul fooye jar na maanaam yittewoo lool jar na tamit maanaam jox place bi mu am comme jotaay bi di ñu may ñu gën a xóotal ci wàllu peut-être moo tax rek ñu mën a yem doy lool li nga xamante ni mooy liñ ci tudd. ok macha allah mu ngi day mel ni lii sax day mujjee doy sax ndax su amee sabaat am mawduuya am shumuliya day am misdaaqiya te kon loolu moom mooy dëgg taqwim bu jaar yoon kon alhamdulillahi rabbil alamin kon laaj bu mujj bi rek incha allah mooy sëñ Mufaddis dañ lay laaj yan jooyante nga jàpp ne xëy na soo ko waxee dina maanaam am njëriñ lool ci an-nizaam at-ta'liimi wala an-nizaam at-ta'liimi al-arabi bi shaklin aam xëy na sax am na yoo xam ne juñoon ko ci waxuñu ko ci mais daa nekk laaj boo xamante ne xëy na ay jooyante yoo xamante ne jàpp ne soo ko proposé dinañ gën a mën a am taw ci an-nizaam at-ta'liimi bi shaklin aam incha allah. ok bismillah. jërëjëf Oustaz foofu dañuy wax ne foo xam ne fu ñuy jëlee décision mu jëm ci njàng ak njàngale ñu fay nommer benn jàngalekat wala ñu fay nommer maanaam benn inspecteur muy yëngu ci wàllu langue français jàpp nañ ne am fa koo xam ne dafa jàng arab ñu nommer ko fa dafay am solo lu tax ma wax ko parce que dañoo seetlu année yi nga xam ne examen CFEE bi am na benn collègue arabophone bu fa nekk ci biir direction mooy direction examen et concours mu fatti Cheikh Yaat mu ngi liggéey foofu noonu ci direction boobu liggéey bu am solo waaw liggéey bu am solo mu ngi koy def foofu noonu loolu mu ngi feeñ ci épreuve yi nga xam ne mooy ñëw léegi ci CFEE ci arab mu ngi feeñ tamit ci concours bi épreuve yi génnee ba ci correction bi ni ngi koy waajale loolu yëpp dañoo gis ne maanaam feeñ na foofu noonu léegi loolu su amee foofu moo am ci direction enseignement privé am ci fi nga xam ne mooy DFC mooy direction de formation et de la communication bu ministère am ko ci DE parce que DA am na DE mu am ko fa nga xam ne su boobaa suñuy nas di not ci lépp luy jëm ci arab bi moom day toog pour mun a xalaatal arab bi parce que fi ñuy décider moom li ñuy wax rek saa soo fa toogee di nga indi loo xamante ni njëriñ la pour saw askan kon su ko defee loolu noonu maanaam lu ñu souhaité la loo xamante ni lu am solo la beneen bi tamit dañoo jàpp ne di ci insister mooy il faut ñu toog ñu évaluer li nga xamante ni moom mooy programme bi waaw programme ci classique programme bi ci maanaam ci FA yi fexe ba maanaam tey jii téere moom waratu la manqué te du yem sax si ñaar yooyu noonu nekk ci kii bi nekk ci FA bi moom mooy ata'allamul arabiyya ak ata'allamu diini mënees na ko gën a yokk ba mu am beneen téere boo xamante ni dafay ñëw yokk si ak tamit xale yi am ay téere maanaam xam ne boobaa outil élève lañ koy wax waaw outil élève nga xam ne tey xale bi daf koy mun di yóbbu këram maanaam di ci liggéey di ñëw ci école bi maanaam jàngalekat bi di ko corriger bu nekkee kër ga maanaam parent bi di ko accompagner loolu tamit gis nañ ne maanaam su amee dina gën a yokk ndëgër laay ci wàllu njàngam arab bi ñu dem ci beneen wàllu parce que loolu la jàppoon mooy ne tey direction maanaam daara yi waaw mooy daara yi école coranique yi al madrasa al qur'aniyya al hadisa maanaam ñu fay affecté arabisant maanaam am na kii yoo xam ne direction yoo xam ne ñi ko jël ay français lañ mën na nekk parce que boo xoolee 3 première année yi xale bi di jàng yëpp alquran kese la jàng léegi nag su demee ba 4e année su lay commencé jàng maanaam arabe ak li nga xamante ni mooy français kon kooku tey teg fa koo xam ne arabe la jàng mu mën a coacher jàngalekat yi fa nekk alquran mun leen a mën a taat di leen ishraaf damay jàpp ne foofu la ëpp njëriñ ndax foofu mooy base bi 3 ans yooyu noonu xale bi de presque daanaka li koy dese moom mokkal alquran dootul bëreeti su ko defee nag foofu noonu am fa koo xam ne jàngkatu arabe la dina mën a maanaam encadrer
jàngalekatu alquran yi fa nekk foofu tamit maanaam gis nañ ne loolu suñ ko defoon maanaam dina yokk maanaam ndëgër laay ci wàllu daara yi dina yokk ndëgër laay ci wàllu daara yi nga xamante ni maanaam ñoom ñoo nekk ci biir système bi. beneen bi tamit maanaam dañoo jàpp ne tey jii su fekkee ne may nañ sens maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir système bi nekk ay inspecteur ñuy def ay voyage d'étude di dem di fekkee ji ay dawraat yoo xamante ni day am ci réewu arab yi ñu leen di yokk foofu capacité suñu ñëwee après ñoom ñu partagé ak jàngalekat yi fi nekk defal leen maanaam formation gis naa ne loolu tamit dina am solo bu baax a baax ci wàll bi su fekkee ne maanaam jël nañ ko. beneen bi mooy classique bi junjoon naa ko sànq mooy muqaaraba bi fi nekk di tariqa tahliliya tarkibiya ñu ciy jàngalee qiraa te booba léegi ñu ngi gis ne wax dëgg yàlla xale yi ñu ngi am jafe-jafe kon mën nañoo jël enseignement explicite nga xamante ni mooy at tariqa al mubashira wala tariqa sariha boobu nga xam ne dafay jàngale qiraa jaar ci aafi ci aswaat yi ñu jël mukawwinaatul xamsa li taalimil qiraa mun ko adapté foofu noonu suñ ko defee ba sax mun nañ ko dugal ci biir EFA bi nga xam ne su boobaa xale yi dootuñu am jafe-jafe ci li nga xamante ni moom mooy seen njàng arab ci liir bi ndax liir bi daf leen di indil blocage. kon daal loolu suñ ko mënee tënk mooy li nga xam ne jàpp nañ ni suñ ko defoon boole ki ñu tuddoon si ginnaaw maanaam gis nañ ne maanaam enseignement maanaam arabe bi dina mën a gën a am maanaam ndëgër laay dina gën a mën a am taxawaay bi nga xamante ni boobu la ñuy séntu mu am ko te bu boobaa tamit wax dëgg yàlla parents yi nga xam ne ñoom ñoo jël seen doom yi bëgg ñu am lu ñu xam ci français bi am lu ñu xam ci arabe bi ñu dugal leen EFA wala ñu dugal leen classique ñooñu incha allah dinañ gis ab njëriñ boo xam ne dana ci feeñ ndax ñoom ñi nga xam ne ustaas yi nekk ci CM yi ak ci lycée yi gis nañ ne su fekkonte ne xale yi dëgg-dëgg takwin bi bi waroon a am na ci marxalal ibtidaaiya ci seen wàllu arab suñu demee ci CM ak collège suñu demee ci collège ak secondaire maanaam loolu dana leen di jëriñ bu baax a baax ci ay notes yoo xam ne mën na leen jàllale sax kon daal loolu lañ doon wax di jéggalu bu baax ci kàddu gi wallahu taala aalam. ok jërëjëf Seydou Fatish macha allah ci tontu yu leer yi nga xam ne am na solo lool di jaajëfal baax a baax di rafetlu itam jotaay bi di jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi doon topp di ci bàyyi xel di jéglu itam baax ci toogaay bu yàgg beeg yooyu waaye di wax ne lii moom lu am solo la ndax lii moom sens la si ñun yaan innahu la azim sens la dëgg bu kawe lii sax dama ko tuddee naan mun naa ko tuddee at-takwin az-zahabi ndax lii moom question yi am fii moom yaakaar naa moom musuñ koo jot musuñ koo am kon lii moom lu kawe la si ñun ndax ñun sax ñoo la war na fay sëñ bi waaye lii moom kawe na lool kon yàlla na yàlla taxaw la dool leen tawfiq lépp lu nga mébét mooy yooyu yëpp nga mébét doctorat beeg yëpp yàlla na gën a kawe te ñëw incha allah yàlla na yàlla defal leen tawfiq ak sutura yaatu incha allah kon mbokk yi kon fii lañ yemale laaj yi incha allah di leen jaajëfal baax ci topp bi kon du jox sëñ bi mu tëjee alxuraan yi incha allah kon xitaamoo miskun incha allah. Infes électroménager immobilier Darou Salam business waa kër Maam Cheikh Anta Mbacke ak Bichri Sambuson magasin bi yëngu ci lépp lu jigéen ñi lingerie pâtisserie yi ci weeru kóoru mag Sare Frère fii ci Bambey ginnaaw raay Mbay business si produit yu naturel yi seen coono jeex na jaaro xaalis ba ñu tàmbalee ba léegi ak suñu jàngkat alxuraan bi ak waa équipe bi yëpp macha allah rabbi di santaan Fatis bu baax rek ci laaj yu am solo yi nga xam ne jariñu nañ ci macha allah rabbi mu nekk yoo xam ne xam naa dañu naan comme ni ko suñu Abdul Ahad mi fi jógee sànq wax nekk na lu riche ci ñun waaye nekk na lu am solo ci ñun macha allah waaye xam naa bala ñuy guddal rek ñu tëj ak thème bi nga xamante ni lu gàtt lay doon waaye ka chaque di nasiha laabiire ak loo xam ne ay ndénkaan lay doon képp koo xam ne rek moo nekk ci métier bi macha allah waaye bala ñuy tàmbali thème boobu muy ana kan mooy jàngalekat bi nga xam ne mooy royukaay ci wàllu jikko waaye mooy royukaay ci wàllu métier xam naa bala ñuy tàmbali ñu bàyyi sëñ Cheikh Thialaw Diop
incha allah mu ubbil ñu ayatun min az-zikri al-hakim. bismillah sëñ Cheikh Dialaw. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. macha allah ñu koy jaajëfal bu baax ci njàngiinu alxuraan mu neex mi xam naa kon ñu ñëw ak fadilatal mufattis ci thème bi nga xam ne mooy ana kan mooy jàngalekat bi nga xam ne royukaay la waaye exemple la ci métier waaye royukaay la exemple la ci métier bi nga xam ne moom koy def bismillah. alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. ñi sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yeesalaat suñu cofeel ci yéen ak ngërmane koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. suñu kilifa dafa ñëw léegi fekk jataay bi tàmbali macha allah mooy sëñ Ibu nga xam ni jaay la ci man kilifa la ci man rakk la ci xalif bi rakk la tamit sama waajur bu jigéen kon ñu ngi koy wàcce waaye di ko sargal bu baax di ko màggal di ñaan yàlla na yàlla guddal fanam yàlla na yàlla defal ko tawfiix. Oustaz Diop mi tamit moom xarit la waaye dafa xëy woon amoon ci yoo xam ne si la nekkoon mu gàllankoor ko moo tax fekkewu li nga xam ne mooy tàmbali bi moom tamit ñu ngi koy sargal di ko wàcce waayam di nuyuwaat ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun depuis bi mu tàmbalee ba léegi. yéen nag mention spéciale parce que sëñ bi ñii ñu ngi jóge ko ba Touba sori na wax dëgg yàlla nekk ci koor ñi mën a def lii bëri nañ foofu noonu ndax foofu ay kàngam kese ñoo fa nekk. Touba Diourbel ay kàngam kese ñoo fa nekk léegi nag ñoom ñu daal di ñu tànn cëralee ñu lii ñun amuñu lenn lu leen di fayee lu dul di leen ñaanal yàlla waaye tamit di tàllal suñu loxo tàllal leen loxo ngeen ñaanal leen borom bi tabaraka wa taala fi ñu bëgg a àgg yàlla yeggali leen fa ci kàttanam. pour ñëw rek ci thème bi nga xam ne moom nga wax muy thème boo xam ne bu am solo la ndax jàngalekat bu ñu bëggee xam kan mooy jàngalekat dëgg-dëgg maanaam dafa am ci liñ koy nattee diggante moom ak métier mi ak diggante moom ak jikko yi nga xam ne moom la ñuy xaar ci moom. mais avant loolu il fallait que jàngalekat bi xam mooy kan parce que su xamul mooy kan après mën na bañ a maanaam taxawee liñ ko sant mën na tamit soofantal mbir mi jàpp ne rek daw wërsëg la jot ko daw wërsëg jot ko nag sa relation liggéey bi maanaam payoor rek moo ci dox su boobaa su payoor bi yéexee nga wane neneen su fekkente ni maanaam tollul ni mu war a toll tamit la nga waroon def da ngay fasu te mbir mi maanaam jéggi na loolu ndax képp koo xam ne bëgg nga alal damay ragal ne war nga fee bàyyi jàngalekat ko métier waaw nga dem defi leneen ndax su boobaa moom diggante simili ak saara nga daal di maanaam omle waaye nag su fekkee si jàngale kese nga yem da ngay gis ne vraiment maanaam koom googu noonu maanaam munoo ko am kon moom na laaj boppam mooy kan su laajee boppam mooy kan war na mun a am ay tontu yu bëree bëri peut-être tontu yi nga xamante ni rek mën na am mu nekk ci kanamam mu xam ne moom ku màgg la ndax dafa nekk di def liggéey bu am solo bu màgg a màgg te liggéey boobu noonu tamit daf ci wuutu yonent yi te yonent yi maanaam donnewuñ leen lenn lu dul xam-xam ak njub su ko defee su jëlee métier moom mu jàpp ne rek mooy métier yonent yi kon su boobaa dina xam ne moom mii kat missionnaire la maanaam dafa am risaala boo xam ne lañu gàcc ci kawam du ne mooy tasxiif kese mooy jàngale kese transmettre li nga xam ne mooy savoir mooy xam-xam maarifa bi ci xale yi déedéet waaye loolu noonu ginnaaw loolu
moom dafa am beneen fonction boo xam ne mooy fonction tahzibiya boo xamante ni mooy binaaul ajyal ar rachida maanaam dafay defar ay génération xamante ni yu juba jubla léegi nag olof dafay wax ne bala nga ne naam ne fa te loo yorul doo ko joxe te nag comme moom xudwa la dafa war a xam ne dafa war a waajal boppam ci ay melokaan léegi nag li ñuy xaar ci moom ginnaaw bi mu nekkee jàngalekat ndax kat nag war na mun a am fenn fu mu àgg ci maanaam li nga xamante muy niveau parce que nag xale yi il faut nga sut leen ndax sëñ bi dafay wax toujours lu bëri ne maanaam ker bala laa teeral daf laa sut waaw maanaam kon xale yi boo leen di jàngal il faut nga tane leen tey ji su fekkee jàngalekat moom mu ngi tiit ne man ñemewu ma EFA parce que EFA dafa am lu mu laaj ndax dafa am ay xale yoo xamante ni maanaam am na fu ñu toll ci niveau ba tax na man ñemoo ma jël EFA wala sax ñemoo ma dugg ci CM2 waaw parce que nag dafa am ay abwaab nahwiya yoo xam ne dafa xaw a doy waar su fekkee ne nag man li nga xam ne moom mooy xam-xam bi muy joxe xam-xam boobu noonu il faut mu téye ko waaw la téye ko bi nag nekkul ne daf koy téye maanaam 100% déedéet parce que bu doon 100% kon sooy dugg si tamit war nga la laaj élémentaire waaw ndax foofu noonu wax dëgg yàlla séntu nañ ne war nga faa mën a nekk war ngaa mën a nekk tamit ci rawda su ko defee nag maanaam kifaaya boobu nag moom la tuddee kifaaya ilmiya wala kifaaya académiya maanaam il faut jàngalekat bi maanaam am lum ci téye loo xam ne moo koy dimbali ba moom mu mun a tafaawul ci maarifa bi nga xamante ni moom lay transmettre ci élèves yi moom lay jàngale ndax muxtawayaat dirasiye yooyu muy jàngale foo moom mu mun ko xam li ci aju ba moom bu ñëwee di ko joxe daf koy joxe mu doon loo xam ne lu wér la maanaam daal lum dee bu taxawee bay jàkkaarloo xale yi la muy wax bu dee arab lay jàngale na wér su dee français na wér su bindee ci tableau bi na wér su bindee ci kay élèves yi na wér ndax kat nag bu dul loolu image yu école bi mun na koo yàq te du ko yëg naka la koy yàqee mooy ne fu mel ni Jurbel fu mel ni Fass woon nga xam ne ay oustaz kese fi dëkk fu mel ni maanaam Medina Baye nga xam ne ay oustaz kese moo ñoo fa dëkk yow nga nekk ci école bu nekkee foofu yow heure boo bindee soo demee maanaam waajuru élève bi su ko xoolee jàngalekat bii daal man doy na waar kon loolu maanaam nit daf koy moytu parce que loolu dana tax ñu ne école bi kat nangam wala jàngalekat bi nangam wala man du ma dugal sama élève ci école sàngam bëri na lu ñu koy dégg waaw du ma dugal sama école ndax jàngalekat boobu nangam da ngay dégg sax kii ma ne da ngay dégg maire yi des fois ma ne lii maire yi nag ñoo am xam-xam dañu war a ñëw madame boobu xamul dara loolu la ñuy wax donte loolu sax mën nañ ko vérifier waaw mën nañ ko bañ a nangu mais de toute façon li ñuy wax rek mooy ne nit ki bu demee ba maanaam nekk ci métier maanaam métier moomu na ci mën as lëf na tane ñi ñuy jàngal boobu boobaa jàngale bi muy def dina doon jàngale boo xam ne jàngale bu mucc ayib la kon dañuy tënk ci boobu noonu moom mooy al kifaaya al ilmiya parce que al kifaaya al ilmiya sax da koy may taxawaay ci biiri nawleem ndax saa su dajee ci cellule su jëlee kàddu su waxee su daanelee ñëpp dañ koy nangul dañuy wax ne kii macha allah kii moom toog na ci luxa waaw toog na ci luxa yenn taay ñu ne toog na ci pédagogie kon loolu mu nekk lu ko mën parce que luxa bi si lay sukkandiku ba mun a transmettre li mu mun a lu mu war a jàllale kon su wurul dafay naqaril dégg-dégg ndax mun nga fi di wax ay arab mais bés boo yàqee yenn yàq yi nga gis nit ki dafay am lu mu yëg ci xolam waaw dafay am lu mu yëg ci xolam donte nag parce que lu ay convention la dañu d'accord ne nii la ñuy waxee baat yi ñu wax ko mu wér ci dañuy tënk ci ay règles grammaticales ay qawaid nahwiya sarfiya yoo xam ne moo ñu tënk ba man nekkul nu ma neexee lay waxee su ko defee ne moom comme mu ngi nekk ci luxa boobu noonu nu tënk ci li luxa bi wax ba moom bu boobaa dina ko moytuloo qadral imkaan maanaam waxuñ ne
axtaa yi du am de waaye dana néew kon boobu noonu mooy bu njëkk bi beneen bi mooy al kifaaya al wazifiya maanaam tey jii bu fekkee yaa ngi liggéey bi dafa am ay compétence yu mu laaj parce que yow bu fekkee ne mën ngaa taxaw ci tableau bi nga taxaw bind maanaam li nga xamante ni mooy nas bi ci qiraa bind ko ba pare bi nga pare maanaam yow fa nga jeexale ci leçon bi kon yow li la wazifa bi laaj ci démarche dafa kooku tu vois le wazifa bi daf ñu yóbbu ci maanaam pratique pédagogie li nga xam ne yow yooyu nga war a maanaam respecter mooy démarche yi outil pédagogie mooy ñu jël ci wasaiq si jillaat yi yooyu yëpp croisade yi nga xam ne war na mat ñëw ci li nga xamante ni moom mooy muwaazaba bi ak xuduur bi heure lañ la jox su heure ba jotee balaa heure bi fekk présenté wu nga ci kanamu directeur loolu mooy aqallu shay jox ko mu viser li nga xam ne mooy kay roulement bi kay journal bi te loolu dañ ne maanaam une journée avant la yow bis avant ngay def cours mais boo xoolee lu ëpp si ñun maanaam bés bi ñuy dugg ci classe yi bés boobu ñu xëy si bala ñoo am na ñoo xam ne sax dañuy tëy ba pare après day jël kay bi dem ci directeur mu kii kon loolu boobaa li la wazifa bi laaj teg la ko ci ay waajibaat taxawagoo ci kon jàngalekat bi dafay respecter li nga xamante ni moom mooy waajibaatam cahier de charge am daf koy matal heure yi dina ko ñëw dina préparer ci kër ga bala moo ñëw su ñëwee li mu préparer dina ko dérouler su koy dérouler tamit dina respecter li nga xamante ni moom mooy démarche yi loolu su paree du ci yem parce que nekkul ne dafay jàngale kese jàngale moo ko boole classe bi su paree dem na après yoonam nekkatul ci école bi waaye lépp loo xam ne école bi classe bi moo ko moom di ay jumtukaay daf ci war a veiller mu sàmm ko naka noonu tam mu intégré wu ci biir équipe pédagogie bi wane ne moom jàngalekat la comme jàngalekat yépp moo xam arabe bi la wala français bi la bu nawleem jëlee nekkee kii maître de service moom tamit bu mu wax ne man du ma ko nekk wala directeur bi dafa may teg ay mbir yoo xam ne nangam wala du déggal directeur bi ci maanaam kilifteef gi nga xam ne moom la ko yàlla jox ci maanaam idaara bi nga xam ne moom la jiite kon daf koy nangul ci li nga xamante ni mooy li ko maanaam teg si sant li nga ko laaj ci métier mi su boobaa tamit lépp loo xamante ni nachaat la bu ñuy def ci école bi daf cee war a taxaw nam ci war a taxawee lépp loo xamante ni liggéey bi daf koo laaj ci wàllu njàngale ci wàllu évaluation daf cee war a taxaw comme ni nga ko war a taxawee yenn taay da ngay dégg ñoo xam ne mën nañ la wax ne kat man du ma surveiller waaw du ma surveiller kon kooku nga gis ne am na lu manqué ci moom ci taxawaayam waaye dafa war di surveiller suñ la jëlee tamit nga war a bokk ci ñi nga xam ne dañoo war a corriger copie xale yi corriger bul wax ne man su ma corriger nangam damay dem loolu tamit bul jaawale tamit li nga xam ne mooy liggéey bi ak li nga xam ne mooy sa mbir bopp waaw bul ko jaawale soo ko jaawalee rek su boobaa maanaam sa taxawaay ci li la maanaam profession bi laaj da ngay gis ne maanaam dafay manqué kon yii lañ doon tënk ci wàllu woowu noonu beneen wàll wi mooy di jëm ci wàllu jikko nga xam ne dafay jëm ci comportement jàngalekat bi nga xam ne boobu yee gënuñ koo kawe bii tamit am na solo mooy jàngalekat bi nan la mel yéen jikko la jikko woo ndax yore na jikko jàngalekat wala yorewul jikko jàngalekat bii nii digganteem ak élèves yi ndax doon na alaaka boo xamante ni alaaka insaaniye la bu ñu nangu wala déet jàngalekat bi diggante moom ak directeur am ndax relation bi war a am si diggante moom ak directeur bi maanaam jàngalekat boobu noonu am na ko wala déet jàngalekat bii nii yan jikko la am ba koy jox xale yi ndax moom doon na koo xamante ni
kuy véhiculer jikko maandu la ci diggante xale yi wala déet wala moom dafay tooñ xale yi ci seeni àq wala déet waaw loolu nag boo demee ci maanaam moyen secondaire bi loolu fa la bëree soo waxee rek lu ñu ne moyen 5 wala moyen 2 wala nangam ñu xañ la darajaat waaw ñooñu moom dañ lay xañ darajaat mais fii tamit yow boo leen xañul darajaat ci côté boobu noonu waroo leen tamit xañ darajaat ci beneen côté mooy ne yow su fekkee da ngaa war a corriger sëggal nga corriger li nga war a corriger nga ànd ak misdaqiya man dama tiim yenn copie yoo xam ne ay xale ñoo ci liggéey ma gis ne vraiment xale yi nii li ñu war a am joxuñu leen ko waaw li ñu war a am maanaam joxuñu leen ko kon da ngay gis ne kooku tamit maanaam des na wax dëgg yàlla rigueur bi nga xam ne moom la jàngalekat bi am mu am ko bul tamit di gënatle xale yi ci kenn peut-être kii papaam autorité la nga koy xoolee ne kii papaam kap kilifa la ñeneen ñi seen papa àggul foofu ci daraja léegi nag après nga leen di sàggane loolu tamit day tax xale yi bañante ci seen diggante da ngay xaw a tiit bu baax ñi fan lañ war a dem war a jàngale ji xale yi te loolu ñun dañ ci daan gis ñoo xam ne noonu la ñuy mel mais fur et à mesure ñuy dem par rapport ak village yi ñuy dem si la ñuy dem ba adopté wu xam ne kat lii wax dëgg yàlla dëgg-dëgg du col ka jàngalekat wala jàngalekat boo xam ne wax dëgg yàlla mu ngi sol wàccee tubayam wala mu ngi sol ay teen di ko takk en tant que ay góor loolu du am ci arabe bi du am ci arabe bi mais boo demee ci français bi da nga ko ciy fekk su ko defee yooyu yëpp maanaam jàngalekat bi dafa doon modèle boo xam ne xale yi daanaka lépp lu jàngalekat bi di wax gëm nañ ko lépp lu ñu gis jàngalekat bi jàpp nañ ne baax na lépp lu mu def tamit dagan na ba tax na phénomène bi am ñun yàlla buñ ci dugg man ñun ñu nekk élémentaire ban phénomène moo am mooy ne yow da nga nekk ci lycée bi wala nga nekk ci CM bi da ngay toog benn jour rek élèves yi dañuy ñëw rek maanaam dañ lay bett maanaam ne dañ lay sargal ci sa jour anniversaire nga loolu su ngeen di topp TikTok bi fan yi mu ngi yàq TikTok bi maanaam ay anniversaire yoo xam ne dañ koy def élèves yi ñooy ñëw maanaam indi ay cadeau teg orné léegi nag filmer affaire bi ci biir salle de classe mu ne lii autorité peut-être maanaam teguwuñ ci bët waaye lii suñ ko yemalewul fi muy jëm kenn xamul fu ba pare la ci kii mooy ngay gis ay jàngalekat ci seen bopp ñuy fecc booy di leen kii maanaam booy di leen filmer xam nga ne kooku noonu nekkatul modèle par rapport ak élèves yi kon nga gis ne dérive buy am rek maanaam day fekk maanaam ci wàllu jikko ci biir école ci biir classe am na ci loo xamante ni su taxawaayu jàngalekat bi melee ni mu war a mel mën a fànq loolu waaye su fekkee ne loolu amul da ngay gis ne su boobaa yooyu day doon ay phénomènes yoo xam ne day yóbbu ci xale yi ci ay mbir yoo xamante ni maanaam day jur safaan te ñun école lañ am école ñi koy fréquenté ay jàngalekat lañ duñ ay jaahil duñ ay juhaal de ay boromi xam-xam lañ te boroom xam-xam dañoo séntu ci moom maanaam yiw parce que moom dafa xam rawatina tamit ki nga xam ne moom moo xam diine kon ñun peut-être suñu mbokk yi nga xam ne jànguñu diine liñ leen war a mun a may ñun mënuñ ñu koo may ba tax na kon ñun fi ñu nekk fu nekk rek maanaam nañu bàyyi xel ne ñëpp a ngi bàyyi xel waaw lépp loo def rek su boobaa maanaam dafay fës te dafay gàkkal ñi ci des te village yi moom ku fa nekk ku nekk war ngaa def ndànk ndax ñi fa def xam nañ ci lu bari maanaam loo def lu ne xam nañ ko loo nekk lu ne xam nañ ko te ñu ngi koy waxtaanee su ko defee loolu moom li gën rek mooy nga nekk ci lu baax gaw sa bopp ci li nga xamante ni moom mooy li nga war a gaw sa bopp si ay jikko yoo xam ne ay jikko yu kawe la kon daal jàngalekat bi nga xamante ni moom jàpp nañ ne mooy modèle mooy jàngalekat bi taxaw ci li ko war ci wàllu métier taxaw ci li ko war ci li métier bi laaj ci wàllu xam-xam taxaw tamit ci wàllu jikkoom ba fexe ba moom fuñ ko séenee fu nekk rek
ñu xam ne kii mooy ki gën te kii mooy ki gën nag ku nekk mën nga cee tabax sa bopp góorgóorlu ci ñaan yàlla tabaraka wa taala mu jàppale la ci kon lii lañ doon daanelee di jéggalu su fekkee ne mawdu bi ni nga ko waroon mualaja nañ ko su fekkee ne noonu nag ñu ngi jéggalu bu baax si taxsir bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah fadilatal mufattish wax dëgg yàlla li ñu doon xaar ci thème bi yëpp macha allah indi nga ko ni mu gën a matalee kon yàlla fay leen ñëw bu baax a baax macha allah gën a barkeel xam-xam bi waaye guddal fan bi wéral cëri macha allah wax dëgg yàlla jëlee nañ fi xam-xam moom wax dëgg yàlla te lii rek jéego gënu koo màgg waaye wax dëgg yàlla di la santaat ci turu groupe Tamratul Iftar yëpp nag ndax wax dëgg yàlla dayoom bi mu toll ci xam-xam ak yëpp gisu ko waaye terewut li nga xamante ni moom moo ko ñor rek mooy xam-xam ak diine wax dëgg yàlla ba mu àndee ñun mën nañ ne ba muy door a sos ba léegi waaye loolu lépp ak oyofam la macha allah édition buñ mas a taxawal ci Tamra comme niñ ko taxawalee ci weeru koor yi ànd na seen ñun wax dëgg yàlla ci thème yu am solo yoo xam ne ñoo ngi siy jëriñu wax dëgg yàlla waxtu wu ci nekk tamit moo ngi ñuy jëriñ mën nañ ne man bi may xamante ni moom nekkul sax sama inspecteur mais dafa ñëwoon encadré ma wax dëgg yàlla waaye encadrement boobu mu ñëwoon irshadaat yi ma doon jox ak nasaaix yi nekk yoo xam ne tamit bi ma ko toppee daf ma jural ay njëriñ wax macha allah rabbi loolu tamit di wane compétence am ak mënam ci liggéey bi macha allah rabbi kon ñun dañ koy ñaanal di ko sargal ci groupe Tamra yëpp wax dëgg yàlla mu bokk ci suñu kilifa yi nga xam ne ñoo ngi ci groupe bi tamit am ci taxawaayu am solo di ñaan suñu borom mu guddal fan bi rek vérité yi wax ni mënuñu leen a fay wax dëgg yàlla jërë ngeen jëf EFS électroménager immobilier Darou Salam business waa kër Maam Cheikh Anta Mbacke ak Bichri Sambuso magasin bi yëngu ci lépp lu jigéen ñi lingerie pâtisserie yi ci weeru kooru mag Saare Frère fii ci Bambey ginnaaw raay Mbay business produit yu naturel yi seen coono jeex na jaaro xaalis original ak Serigne As Bilkan seen coono jeex na ñu leen di may seen émission yi daw fii ci groupe Tamratul Iftar